wax na ko kay wa axbari nii xibaar na ma aqi sama mbokk sama frère wa cheikh yi tey sama sëriñ Muxtaar Bintaloo sëriñ Muxtaar Bintaloo jàmbaar ja cey mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa dégg nga ibnu cheikh Ibrahima cheikh yi ñomre nee na lu mooy doomi cheikh Ibrahima Lo ñu koy woowee cheikh ñomre Lo ànd woon na ko moom sëñ Muxtaar Bintaloo xaaral ma jëndi sama sonnerie gi nee na cheikh Muxtaar Bintaloo nee na ko annahu na ko moom Cheikh Muxtaar Bintaloo samiha dégg na mina cheikh ci Serigne Touba al mutarjami lahu mi nga xam ne moom la ñuy tarjamaal fii di nettali ay mbiram maa loo xam ne ni yu ayidu dana dëgëral daalika loolee nee na Serigne Touba nettali na cheikh wax na nettali na cheikh wax na kuntu man nekkoon naa man Cheikh Muxtaar Bintaloo yow man benn bis indahoo fa Serigne Touba nata xadda suñuy waxtaan dégg nga mu ne xataa zakar naa bañ tudd xabilatan ak giir minal bayaadini ci naari gànnaar yi tun sa bu ñooy dañ leen askanale ila sharafi ci ak shérif maanaam sëtu yónnent bi sharaf buñ ko waxee mooy ku askanoo ci yónnent bi sëtam fa xaala lii Sëñ Tuubaa ne ma amaa tax na mu xanaa xamoo ne an na ulaayka naka ñooñu noonu ixwaanu naa suñu mbokk lañ fa saxa ci la wéree la naa ci ñun ne bi zalika ci loolee fa saxa la naa mu wér ñu ñun bi zalika ca loolee Sëriñ Tuubaa wax sharafahum ne sëtu yónnent bi la kon Sëriñ Tuubaa ci boppam moo nettali ne waa alu mudi nan la ñooñu nga xam ne sëtu yónnent bi lañ seeni doomi baay lañ sëtu yónnent bi lañ seeni doomi baay lañ seenuk shérif maanaam bokk giñ bokk ci sëtu yónnent bi Sëriñ Tuubaa ak waa këram lawlam yusmax buñ ko tudd déggutoon fenn maanaam buñ ko kenn mësutoon wax walam yoqal te kenn mësu koo wax fa shahidul xaali aji seedey mbir ma adlun aji mandu la fiihim ci ñoom nee na maanaam seen xaal rek seen comportement boo ko gisee rek da nga xam ni ñii même buñ la ko waxut même boo ko mës a dégg ay sëtu yónnent bi lañ yeddalu naa danañu tegtal ali ci loolee ne maam la nga xam ne fiihim nekk na ci li ñu lan moo ñuy tegtal nit ñi ay sëtu yónnent bi lañ minal axlaax ci ay jikko min axlaaxin ci ay jikko mustahzabatin yu neex maanaam jikko yu rafet min karamin ci tedd nga siiba goo xam ne rax na ko bin shiraahi sadri ci yaatu dënn bu yaatu leer dañoo am jikko yu rafet ba pare tedd goo xam ne nii dafa ànd dënn bu yaatu mën a muñ lépp wa xilmin gis nga akook lawet maha shajaahati waaye ànd ak njàmbaar wa iqdaami ak ñaaj daw ilal xëyri jëm ci aw yiw wala anafati ak jomb min danaa yàl axlaaxi ci jikko yu suufe yi jikko yu wahaabiya ilaa diyaanati saadixati jëm ci diine ju dëggu dégg nga nee na maanaam bokk gi Sëriñ Tuubaa bokk ci sëtu yónnent bi nekk shérif même buñ ko mustoon a dégg kenn musu koo waxit maanaam seen xaal rek seen comportement rek dala koy tegtale ndax niñ amee jikko yu rafet niñ teddee niñ yaatoo dënn mën a muñ mën a accepter ñëpp niñ lewetee niñ jàmbaaree niñ mënee daw jëm ci aw yiw def lu baax ak niñ jomboo def lu bon lu ñuy sib ak niñ jëmee ci diine dëggal ba dolli ci kon côté waajuram bu góor leer na ne ñooñu ay shérifañ mu ne wa amma ummuhu ndaal way juróom wu jigéen nag fa jaaratullahi moom la ñuy wax jaaratullah dëkkaale yàlla bi mariamu mu ngi tudd mariamu buso sant buso bintu muhammadin doomi muhammad la ibni muhammad doomi muhammad ibnu hamad doomi hamad la ibnu ali doomi ali al buso bi kay ko jóg buso damaa gëmmentu nag moo tax maa ngi jaxase rek mu ne wa haulaay ñooñu nag sharafahum seenuk shérif saxiixun lu wér la moom ñi sant buso ñooñu seenuk sëtu ci yónnent bi dafa leer naa ñu moom wa nasabuhum seenu askan mu sabbatun lu saxla ilal imam hasan jëm ci imam hasan ibnu ali ibnu abi talib ay ñoom ci sëti imam hasan lañ doomi sidna ali ak fatima doomu yónnent bi moo tax mu ne karamallahu yàlla na yàlla doolee teral waccaxoo kanamam nga xar kanamam ba moom sidna ali mi nga xam ne musta sujootal xërëm Ibn Taymiya nag nee na dara sujootal xërëm ci Ibn Taymiya ak mën a tooñ waa ji moo tax taalibe mi mën a tooñ sama loxo bi moo naga
moo tax mu ne fa cheikhu sëriñ bi shérifun shérif la umman ci wàllu ndey wa aban ci wàllu baay tamit nee na sëriñ Tuubaa shérif la ci ndey shérif la ci baay shérifun bun shérifun tuuma jubluwu la xëy sëriñ Tuubaa ni mel ci yonent bii ab sëtam dong la mën a doon mu ne axbara nii xibaar na ma bax du am naa i am mi lenn ci sama doomi baay waxoo te kooku xibaar ma loolu xabiirun ku am xam-xam la ku dañ kumpa la bi ardi fuuta ci suufas fuuta lan la wax bi annahu ci naka moom saara day dox min xariyatin ci benn dëkk bu tudd bogge xam naa moo tax ñu def ko ci olof ni yenn saa yi turi olof yi day naqaree liir ilaa mbumba jëm ci mbumba dëkk bu ñuy wax mbumba nee na dafa jógee bogge jëm ci dëkk bu ñuy wax mbumba asimatin ab dëkk la boo xam ne ni ab capital la fii laaw ci dëkk bu ñuy wax laaw waa marra mu romb bi at laa leen ci ay gent mooy fu ñu dëkkoon ba dëkkatuñ fa xiila loxo ñu ne ko inna haasi naka gent bi fii nga gis ay nit dëkkoon fa te dëkkatuñ fa asaaru xoral mbakki yiin mooy jeexiti dëkki waa Mbàkke fii lañ dëkkoon mooy waa kër sëñ Tuubaa maamam ay maamam nee na kooku benn doomu baayam moo ko wax wa axbarani mu xibaar ma aaxaru keneen min ahli bëhba bi ci ñoo xam ne nii waa bëhba bi waaye ñii tamit ñi moom xawuma leen waaye loolu la nee na ñooñu ñooy waa bëhba bi ñoom ba lañ sant rek moo tax mu ne xam nga ñii ñooy wax ne ñoom ñooy mbokki sëñ bi waa ahli bëhba bi ñu ne anal mbakki yi ne naka waa Mbàkke am na amihim seeni doomi baay lañ wa innama li xew kay ubdilu dañoo remplacer haa gi nekk ci ba bil kaafi ci kaaf au lieu ñu ne ba ñu ne Mbàkke fil olof yi ne daat koy wolofal sëñ Mamadou Lam Diop dag na dana waasa wax ji daal dax ni fun oyof na loolu indi fi man wax ji amul sens yéen ñi wax ne Sëñ Tuubaa Mbàkke la sant gaa yi nee nañ fii la ñuy kii de nee na dañuy wax ba waa ahlu ba ñooñu benn xeer lañ bu nekk côté booba côté bogge ak mbumba ca boori jolof nee na daal ñoom ba googu dañoo remplacer ba xal kubéer gi ñu def ko ak kaaf gis nga moo tax mu ne wa innama li xew kay ubdi la dañoo remplacer ba xal kubéer gi nekk ci ba bil kaaf yi mu remplacer ko mu nekk ka xam nga Mbàkke boo koy bind da ngay def ba ak kaaf nee na dañoo remplacer xel kubéer gi fil wolof yi ne wolofal ko mu ne waxaasa lii daal dax ñu fun amut sens indi fi man wal mas noonu la njort daal an na woon naka Mbàkke laqabun ak dàkkanta la aw sant la xaddimun bu fi yàgg loolu mooy li wér ka alxaabil ahaaji mi niki sant yeneen giir maanaam ñeneen ñi rek sant yeneen sant yi ñi ñuy wax ahaaji mi mooy comme ay njaay jóob faal nangam ak nangam niñ fi yàggee noonu la fi Mbàkke yàggee dégg nga moo tax mu ne fa taxaadadal xawlaani wa alayhima asaaru sidq nee na ñaari wax yi nag maanaam méngoo nañ daal soreewuñ na li ko mbokkam mi wax maanaam ak maanaam waa dëkk boobu nga xam ne dëkk yi soreewuñ li daxif ci moom daal mooy ñu ne dañoo remplacer bagi remplacer ko Mbàkke nee na loolu daal moom amul dalil comme ne ko gaa yi waxee mu ne waa amal mbusoo bi yéen waa mbusoo bi tamit fa xii la waxees nañ ne maskanuhum seen dëkk min fuuta ca fuuta la bàyyi ko dégg nga xariyatun ab dëkk la boo xam ne ni gol la ab dëkk la boo xam ne ni gol la nag mu tax xaaribatun jegente nañ soreewuñ moo tax nga mën a gëm wax ji daal moo tax mu ne la wax ji soreewuñ waa xalal amaaki ni nekk na ci dëkk yi kon nga xam ne soreewuñ côté boobu lépp ci côté boobu la côté Fuuta wala aqwaali ak wax yi asaaru sidqin jeexitu lu dëggal nee na daal mën nañoo tegtaloo ci wax yi parce que dëkk yooyu ñi wax ñëpp dañ ne côté Fuuta la fa lañ bàyyi ko jógee gànnaar na Mauritanie ci seen wàllu baay waa mbosoo bi moom it ñu ngi jógee ci côté Fuuta mu ne dégg nga taddulu day tegtal ala sharafi nasabay ni ci tedd ngak maanaam shérifuk ñaari askan yi mooy askanu way juróom bu góor ak askanu way juróom bu jigéen yépp ay sëti yonent bi lañ léegi nag ma ngi wax nag fan la xam-xamam tàmbalee dégg nga mën ne nag
fa lama balaxa cheikhu sëriñ bi mu tollee xam nga bi mu jotee balaxa jot na lay tekk waaye bi mu tollee nga koy firee seen na taxalu mi ati jàng sëñ bi mu tollee ci ati jàng maanaam war a dem daara sallamahoo jébbal na ko waaliduhoo waajuram Mamour Anta Sali li xaalihi ci nijaayam waajuram da koo jël jox ko nijaayam Muhammad ibnu Muhammad Bousso Muhammad doomi Muhammad Bousso moom la ñu wax sëriñ Bousso be ma nga ñu denc ca Mbàkke Xewar sama dëkk ashaqiq ka bokk ak ndey ak baay ummihi waajuram wu jigéen Maam Jaara Bousso asaalihati kay aji baax nee na bi sëriñ bi tollee ci war a jàng Mamour Anta Sali da koo jébbal sëñ Muhammad ibnu Muhammad mooy sëriñ Bousso be mi nga xam ne daa bokk ak ndey ak baay Maam Jaara Bousso maanaam nijaayam la kon dégg nga fabtada mu tàmbali fii ta'limihi ci jàng ga kon sëñ Bousso be tàmbali di ko jàngal xataa taraxraxa ba mu dëgër xalilan as tuut boobu sëñ bi dëgëragul ndeysaan ci saayir moo ne nag ba mu commencé dëgër tuuti su ma la ma tëma xëra nee na ba mu xawee ñaw tuuti nag ñor xel mi commencé màcc sallamaho mu jébbalaat ko alxaalu nijaayam moom di sëñ Mbàkke sëñ Bousso be da koo jébbalaat kan aydan ba tey maanaam ilaa xaalihi ci nijaayam maanaam sëñ Bousso be ci boppam daa jël sëñ Tuubaa joxaat ko nijaayam moom huwa moom aydan ba tey waxaali ummi cheikh yi te mooy nijaayu wayjuru sëriñ bi mooy nijaayu wayjuru mu jigéen mooy Maam Jaara tafsir Mbàkke Ndumbe maanaam sëñ Bousso be daa jëlaat sëñ Tuubaa jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne seen nijaay la mooy nijaay soxna Jaara di nijaay sëñ Bousso be Mamour Anta Sali daa jël sëñ Tuubaa jox ko nijaayam sëñ Bousso be nijaay sëñ Tuubaa jël ko jox ko nijaayam moom maanaam si tafsir Mbàkke Ndumbe ma santi kokki cey waa kokki ana ngeen mooy Muhammad dégg nga tafsir Mbàkke Ndumbe ibnu Muhammad soxna Bousso doomi Muhammad soxna Bousso ibnu Muhammadil Kabir kay doomi Muhammad al Kabir gis nga mooy maam maaram ba tey day delluwaat ci maam maaram rek al mazkur kay ka ñu tuddoon fële waxoo moom shaqiqu jaddati cheikh yi nee na nag moo bokk ak ndey ak baay maami sëriñ bi ummi hii kay ndeyi ndeyam maanaam wayjur wu jigéenu sëriñ bi yaayi sëriñ bi yaayam moom la ñuy wax Aïchatu moom la ñuy wax soxna Aïchata ma astawaalo ñi ko gën a xam ci olof astawaalo maam astawaalo ma ca naaweel nee na mook sëñ tafsir Mbàkke Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay ci sëñ Tuubaa moo tedd askan fa kaana mu nekk moom sëñ Tuubaa indahoo fa moom tafsir Mbàkke Ndumbe moomu dégg nga yam ko suuna ñuy sax fii Mbàkke ci Mbàkke waxta sayfi ci waxtu cooroon nee na bu noor bee daal kenn dara amul maanaam bay amul dara amul dañuy nekk Mbàkke Bawol wa fil xariif yi nawet bi nag fii Jolof ñu nekk Jolof noor Mbàkke nawet Jolof dégg nga xaaliban ci la gën a not waaye sama téléphone bi du bàyyi li muy def dégg nga xataatoo fii mu ne xataatu fii bañ jëlee bañ faatee ba mu faatu almufassir tafsir nee na daal noonu lañ doon kiyee doxee nekk diggante Jolof ak Mbàkke noor bi ñu nekk Mbàkke Bawal nawet bi ñu nekk Jolof ba tafsir Mbàkke Ndumbe faatu xataatu fiya ba faateef almufassiru tafsir mooy tafsir Mbàkke Ndumbe waxat xaara ba tey jege woon na min al xifsi ci wattu alxuraan boobu sëñ bi mokkalagul alxuraan nee na booba ma ngay jegee mokkal nag yéen a ngi dégg kon mu ne axbara nii xibaar na ma ba du sixaati ñenn ci way dëgërlu yi ñenn ci sixa yi ñi nga xam ne dañuy dëgërloo seeni wax anna cheikhana naka suñ sëriñ bii almutarjamiloo kii ñuy tarjamaal kii ñuy waxtaanee mbiram mooy sëñ Tuubaa axbarahoo xibaar na ko ne anna lawxoo naka alliwaam ja balaxa jotoon na ma ngi tolloon ci la tajji danna la tolloon la tajji danna ashadda naas adaawatan lillazina amanul yahuda nee na foofa la tolloon foofu la sëriñ bi tolloon bi tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna ci suratul maida mu ne waxta wafaati muallimihi ci jamono ji sëriñam bi di génn àdduna almaskoor ki ñu tuddoon léegi mooy tafsir Mbàkke Ndumbe summa rajaa mu daal di dellu ilaa waalidihi ci waajuram mu dellu ci waajuram wajtahada mu góorgóorlu ni nafsi ci boppam
xataa xaafisa ba mokkal alxuraan. nee na bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna sëñ bi mu ngi toogoon la tajj dana dégg nga léegi bi mu fa jógee nag daa góorgóorlu dellu ci waajuram ba mokkal alxuraan wa jawada mu tajwiid ko wa saxaxa mu wéral ko maanaam mu li ñu wax mu beqi ba mokkal alxuraan ba nekkum kaang minal mu saxaxina ca kaang ya id zaaka ca boobee kullu zalika bi qurbi walidihi lépp ma ngi ko def nag ci wetu waajuram dégg nga wala yaxibu daawut génn daawut sori anhu ci moom nee na daawut fàddu ci moom maanaam daawut lim daan tàqalikoog waajuram daal bëriwut illaa qalilan lu néew li ana axaahu ngir naka fereeram ashaqiq bi mbokkal ndey ak baay Mouhamadou Diarra mooy Mamor Diarra borom saam sama sëriñ kaana nekkoon na inda bandil musaxixina bokk ci ñenn ci kaang ñi bu ñu waxee ñi musaxixin ñi wérum njàng mooy kaang fóore Sëñ Fallu ñu ngi ziar xaarija xaryatihim waaye daa nekkoon ca bitti dëkk ba bokkut ak ñoom fu mu dëkkee rubbama yaatihi bëri waana bu ko Sëñ Tuubaa dikkalee yam kusu di sax maa huwa ànd ak moom shahran weer aw shahrayni wala ñaari weer nee na yenn saa yi sëñ bi dem fa am fa weer wala ñaari weer summa yarjihu topp mu dellu si wa kaanu nekkoon nañ isaaka ca boobee fii Saalum ca Saalum booba ñu ngi nekk Saalum ayaamal mujahidi booba ma ngi ci atam ca jamonoy jihaadkat ba mabba te mooy mabba joxu ba nee na booba la leen mabba yóbbu woon Saalum gis nga mu ne wa kaana ahlu baytihi asaxura waa noonu la de wa kaana ahlu baytihi nee na waa këram onsiru dañ leen a pangoon mooy dajale yóbbu rek fii man ñu bokk ca ña nga xam ne fii man ca ña nga xam ne xusira pangeef na leen maxa mabba ànd ak mabba nee na xam nga mabba bi muy jihaat ceddo yi yenn saa yi dañ daan fayu ci moom bu fu mu romb rek dañuy bàyyi ba mu dem ñu ñëw rey sëriñ soosa ngir fayu léegi nag ngir bañoon ñuy fayu ci sëriñ si daa ñëwoon di wër si kër sëriñ si di leen yóbbu leen fële ñooro di riib moo tax mu ne wa kaana ahlu baytihi waa kër sëriñ bi xosiru dañ leen a pangoon mooy dañ leen a yóbbu woon fii man ca ña nga xam ne xosira yóbbu nañ leen maxa mabba ànd ak mabba pangeef na leen olof pang lay wax xam na dégg ngeen olof yooyu bal li fi ne kay wa ahlul baladayni ñooñ waa ñaari dëkk yi jolof leen dëkk bi ñuy wax jolof wa jullu bawal ak li ëpp ci bawal mabba joxu ba da leen a yóbbu woon wa taraajaha ñibbisi na dellusi na annaasu nit ñi ba da wafaatil mujahidi ginnaaw ba jihaatkat ba faatoo mooy mabba joxu ba bi mabba joxu génnee àdduna nag sëriñ si dañoo ñibbiwaat ku nekk ñibbi sa dëkk war a jaxa mu ñibbi mu dellu waaliduhoo way juram Mamour Anta Sali fii man bokk te ña nga xam ne rajaxa ñibbisi nañ te ñu dellu woon nag jóge Saalum dellu siwaat fañ dëkk way juram Mamour Anta Sali rajaxa ñibbisi na kon maxa Lat Joor ànd ak Lat Joor moom booba xam nga Lat Joor foofa la nekkoon ndax boobu dafa amoon jafe-jafe ak waa Kajoor ak tubaab yi léegi daal di dem ci mabba joxu ba après nag bi mabba daanoo mu ñibbisi ànd ak Mamour Anta Sali nag waaye nag sëriñ bi moom ñibbisiwut moo tax mu ne wa baqiya des na fa alxaalu nijaay ja mooy sëñ bu soobee wa ailatuhu ak njabootam ba hunaalika foofee moom dafa des Saalum wa baqiya mu des al mutarjami lahu kañuy tarjamaal fii man ànd ak ña nga xam ne baqiya des nañ li taxallumil ilmi Sëñ Tuubaa ak a fonk xam-xam xoola bi mabba joxu ba faatoo waajuram ñibbisi ñii ñibbi ñëpp ñibbi moom dafaa des parce que dafa gis benn borom xam-xam te Sëñ Tuubaa dafa fonk xam-xam ba nga xam ne moom bu gisee ci yow ab xam-xam moom dana fexe ba nangu ko ci yow rek moo tax mu ne wa baqiya mu des al mutarjami lahu ki ñuy tarjamaal nii muy Sëñ Tuubaa fii man baqiya te ña des Sëñ Tuubaa ñibbisiwut moom bi ñuy ñibbisi lu mu fa doon def li taxallumil ilmi da doon sàkku xam-xam suma sharaha yata'allamu min ammihi Samba Tukulóor Ka gis nga mu tàmbali kon di jàng ci maanaam baay tëxam Samba Tukulóor Ka ibnu xaalati abihi nga xam ne doomi ndeyi baayam la ibnu xaalati abihi mooy doomi ndeyi baayam maanaam moom Mamour Anta Sali ay doomi ndey lañ xataa xara ba mu jàng alayhi ci moom mabaadiyal ilmi tàmbali xam-xam yi maanaam téere yu ndaw yi téere yi ñuy tàmbalee wa tamahëra bax da tamahuri mu commencé ñaw nag di yeewu ci xam-xam lenn ci ñaw gi sëñ bi dem na ba commencé nag ñor ci xam-xam summa rajaxa mu daal di ñibbisi nag ilaa walidihi dellu ci waajuram Mamour Anta Sali wa kaanal walidu booba waajur wa ma nga
fii Pataar ci dëkk bu ñuy wax Pataar mas naa faa dem Pataar saa maama fa nekkoon ay jamono maam Joor ndeysaan génn àdduna xariyatun ab dëkk la xurba xasri Amadou Yàlla dëkk bu dendeek dëkk bu mag boobu ñuy wax Amadou Yàlla gis nga moom la bind ci France kër Amadou Yàlla maskani Lat Joor di nekk dëkkub Lat Joor Jóob izaka ca boobee la anal amira ngir naka buur ba kaana yuhibbuhu daa bëggoon Mamour Anta Sali lool raayatan ji bu gu jiggi dayo wa taxasahu mu jàpp ko cheikhan di ab sëriñam mu def ko ab sëriñam mu saawaran tey di déeyaaleeg moom di diisoo moom diisoo wa saawiru fil amri yarjaxu muy dellu ilaa ra'yihi ci gisinam maanaam mu koy conseiller mu koy laaj xalaatam dégg nga wama kaana te nekkutoon loxoo di ko ñeel moom Mamour Anta Sali raxbatun genn xemmemteef fii mujaawaratihim ci dëkk ak ñoom buur yi parce que moom ab sëriñ la bëggut a dëkk ak ay buur moo tax bu dëkkee fii day dëkk fa ca des moom bu dëkkee Amadou Yàlla moom Lat Joor Mamour Anta Sali day dëkk Pataar parce que bëggut a jaxasoo waa nguur gi daal waaye nag ab conseiller am la woon mënu ko woon a sori dana ko leeral sax gis nga mu ne moo tax wama kaana nekkutoon loxoo di ko ñeel moom Mamour Anta Sali raxbatun genn xemmemteef fii mujaawaratihim ci dëkkaaleeg ñoom is ngir laa yarxabu di xemmeem fii amwaalihim ci seen alal yi wala fii izzi mulkihim du caageenu seen tedd ngay nguur moom xemmeemutoon loolu wa innama li xew kay aljaathu loruloo na ko maanaam obligé na ko lan moo ko obligé ila muwafaqatihim ci dëkkaaleeg ñoom wa mudaaraatihim ak mudaaranteeg ñoom mooy di négocier ak ñoom masaalihul iyaali maslaak njaboot ga rek maanaam intérêt général rek comme que moo jiite réew mi te moo faaw ñu teg mbir yi ci yoon moo tax mënu koo sori waaye mënut a dëkk ak moom tamit parce que ab sëriñ la te ñee ay buur lañ dañuy noos di topp seen yëf yi noos moo tax mu ne yaskunuhu da koy dëkkal xay su sakkana fu mu dëkkee dégg nga moo tax mu ne wakkaana nekkoon na a cheikhu sëriñ ba di Mamour Anta Sali laa yaxbalu du d'accord ay yu saakinuhu muy dëkk ak moom fi xaasimatihi ca capital ba li annahu ngir naka moom Mamour Anta Sali saaxibi taxalumi boroomu xamlo la wa taxalimi ak xamle jàng ak jàngale la xam te wa taxalumi wala wa taxalumu xamlu wa taxalimi ak xamle laa yu jaay nisaani mënuñoo xeetoo mënuñoo dëkkaale mënuñoo wéttalikoog al imaara ay pal ay ngóor dégg nga nee na si Mamour Anta Sali jàng ak jàngale la xam te buur yi moom fañ dëkk moom xam nga léppay jolli moom ay buur lañ te ñaar yooyu mënuñoo dëkkee moo tax bu dëkkaan kër Amadou Yàlla kee day ñëw ba ci wetam muy Pataar dëkk beneen dëkk bu ko jegee rek moo tax mu ne bal li fi ne kay yaskunu day dëkk bi qurbihi ci wetam rek bi xaysu isa taaja ilayhi ci foo xam ne nii bu ko soxlaa yaatihi mu mën a ñëw bilaa taxabin ci lu dul coono wala bot in ak ci lu dul ak yeex nee na daal Mamour Anta Sali day dëkk foo xam ne nii bu ko Lat Joor soxlaa mu mën a ñëw te du sonn du jar muy voyager lu yàgg te du yeex tamit wa sakana kon dëkkoon na moom Sëñ Tuubaa nag ma ngi ñi maxa waalidihi ànd ak waajuram yata'allamu di xamlu di jàng minhu ca moom mujtahidan mooy ko farlu fil hifzi ci di mokkal Sëñ Tuubaa da daan mokkal wala itqaani ak di jariñe ak xereñe boobu xereñe maanaam nekk ko xereñ wa tafahumi ak di dégg-dégg lu di comprendre hatta baraxa ba mu raw fil funooni ci fànn xam-xam yi moom Sëñ Tuubaa dégg nga mu ne wa fi asnaay haazil muddati ci boobu diir nag ci diiran période boobu kaana nekkoon na moom Sëñ Tuubaa yati di dikkal alxaadiya xaadi ma jaxate kala nee na da daan ñëw nag ci xaadi ma jaxate kala moom lañ bind ci tubaab noonu sax waxoo moom saakinun aji dëkk la maxaal amiri ànd ak buur ba nee na nag maam xaadi ma jaxate kala dafa dëkkoon ak Lat Joor booba kon soreewutoo nag way jërëm Mamour Anta Sali xaadi yéen loxoo di ko atteel baari xan tey ku raw fii fu noonu la mi ci farne xam-xam xaadi ma jaxate kale dafa doyoon waar ci xam-xam gis nga wala siyama rawatina nag al arabiyatu xam-xamu arab dafa maîtriser woon langue arabe mustahiran ko siiw la woon bi jawdati shahri ci rafetug way dafa rafetoon ay way bu waye ak xasida ba jox la ko da nga yéemu ci yàlla xaadi ma jaxate kala yaquzu daana jël moom sëriñ bi minhu ci moom daqaiqal arabiyati sew-sew langue arabe maanaam làkk bi sew-sew yi
wa asraaraha ak mbóot yi secret bi arab dafa garaaw dafa bëri ay kii am na booy bu ci xam dara de démb gis naa ko bu may defal ab vidéo daay dama réew yi bëgg a dee farag yàlla Omar Sall de la doon défendre Omar mu ne waa ji daa am doom te amut sët sëñ bi nag kooku nuñ koy défendre moo may indil ab xaw ma lan ay taarix naan ma diw mii mbokkam ma loolu wax naa ko ca vidéo bi di ñàkk bopp xaaral ma continuer sax bëgguma laa fontoo mu ne nee na sëñ Tuubaa kon da daan ñëw ci Xaadima Jaxate Kala dafa jàng sew langue arabe ba jàng nii ci ab téere dina ko leeral sax maanaam mu koy expliquer yenn yi moo tax mu ne waru ba ma bëri waana yati muy dikkal wala muy indi bi abiyaatin ci ay abiyaat ay bëyit xaalaxaa boo xam ne nii sëñ Tuubaa moo ko bind moo ko wax huwa moom sëñ Tuubaa fa yanzuru muy xool fii inraabihaa ci inraab bi mooy di ko analyser naan ko fii la nangam noonu la ko koy defee daal dégg nga wa arabiyatiha ak arab bi wa aroodiha ak arood bi rubbama yaksiru bëri waana mu defaral ko loxo bëri waana mu arrangé waatal ko xasida gi ndeysaan aw laa wala sax du ko laal yenn saay xataa faataxoo cheikh ba sëriñ bi raw ko nag sëñ Tuubaa teet commencement bi Xaadima Jaxate Kala dafa aayoon ci langue arabe sëñ Tuubaa bu bindee ak xasida ñëw xaadi xoolal ko yenn saa yi mu ne ko defaral bii defal fii nii yenn saa yi di ko laal mujj gi sëriñ bi raw ko maanaam mujj gi sëriñ bi roppi ko fasaara mu mujj kullama arada saa su ko gaaralee su ko indilee ale yi ci moom shay an dara min chehri ci ay wayam bu sëñ bindee ak xasida indil ko xaala loo maam Xaadima Jaxate Kala aka baax danaan ko aati bi indi ko ahfazu ma mokkal ko man kay fi mu ne nii indil ma mokkal rek ndaka mu jigee ci yow ay mbir ma daal ay li am ba def li man ci bëgg a wax a soxna mbir ma fii xifzihi ma ngi ca wattu ga léegi laa fii tasxiixi nekkatul ci ak wéral di la leeralal dara yow koy indil may mokkal rek fi mu ne nii mënatuma laa jàngal dara sëñ Tuubaa Mbàkke aka am jom noonu la booy sàkku xam-xam boo ñëwee ci kilifa gi da nga koy wormaal di dégg lim lay wax fexe mel ni moom fexe koo romb maam Xaadima Jaxate Kala dafa rafet way dégg arab sëñ Tuubaa ñëw ci moom di ko indil ay wayam ba mujj gi su indee maam Xaadima Jaxate danaan ko yow koy indil may mokka rek amatuma leen lu ma la jàngal raw nga ma bind na ci ak téere sax ay way sax boo ñëwee ba ci suuf seede yi ñuy seede xam nga fii tàmbaliment bi la bunt bu njëkk bi mu ne xaakasa ni ki nii nag xaaluhoo mooy la mbir ma demee woon rek mahal xaadi ànd ak Xaadima Jaxate Kala laa qiraatu kitaabin nekku ne dafa jàng ab téere de tàmmin buy aji mat mustaqilun bi aji beru buy aji temm mooy beru rek maanaam sëñ Tuubaa amul benn téere boo xam ne ni da koo ñëw na sëñ Xaadima Jaxate jàngal ko waaye da daan indi ay way moo ko koy corriger loolu la wax loolu la bëgg a wax fii mu ne wakkaana nekkoon na aydan ba tey hunaalika foofee noonu ca dëkk boobee paataar ak kër Amadou Yàlla aalimun benn borom xam-xam min ulama il bayaadini ci xam-xami naari gànnaar yi ci borom xam-xami naari gànnaar yi fii madinati Njaañ ci dëkk bu ñuy wax Njaañ yu xaalu loxoo ña ngi koy wax Muhammad ibnul Karim min bani Daymaan nee na ñu ngi ko doon wooye Muhammad ibnul Karim mu bokk ci waa banu Daymaan faxdi awlaadi Seydil Fadil lenn ci doomi Seyid Fadil Muhammad Fadil yéen a ngi koy dégg wala amatu mbooloo ma nag Samba Sura Bali si indanaa fa ñun yu sammunahu ñu ngi koy wooyee Muhammadul Yadaali nee na nit ñi Muhammadul Yadaali lañ ko doon wooye borom xam-xam boobu waxoo moom nag xayru saahibi zahabil ibris bokkut ak ki bind zahabil ibris mooy Muhammadul Yadaali mu mag moomu bind zahabul ibris bokkut ak moomu dégg nga fii tafsir ci tafsir izaka ngir kooko noona yeddaali yu ko jóg yeddaali yi addaymaan yu alxadim mu yàgg kooku bokkut ak kii may wax rubama yaatihi bëri waana bu Sëñ Tuubaa ñëwee ci moom moomu yeddaali mii mu ndaw wa yaqudu minhu tarafan muy jàpp ci moom lenn min ilmil bayaan ci xam-xamu bayaan wa azunnu njortu naa sax ne man Mouhamadou Lamine Diop Dagana xaala Sëñ Tuubaa waxaatoon na ne wal mantex ak mantex waaye leeru ma fii baax di xikaayat yi ci yenn ci nett yim ñu nettali lanaa ñeel ñu wallaahu ahlam yàlla xam na mag ñee maandu xoola Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa nettal na ko naa am na borom xam-xam bu dëkkoon Njaañ bu ñuy wax Mouhamad Yadaali bokkut ak Mouhamad Yadaali mi bind Zahabul Ibris nee na daana ñëw ci moom di jàng xam-xamu bayaan
njort naa ne tamit waxoon ne mantix da koo leerul moo tax mu ne njort naa ko xam nga bu doon waxaabi danaan ak xam-xamu mantix ak te loolu leeru ko mag ñi dañu wax loolu moo tax mu ne wallaahu alam yàllaa xam aka ñoo maandu léegi mu ne summa lamma alima alwalidu minhu ba nga xamee ne summa lamma alima topp ba mu xamee alwalidu waajur wa Maamor Anta Sali minhu ci sëñ Tuubaa albaraxata ak raw ba Maamor Anta Sali xamee ne kii nag raw na ci xeetu xam-xam wan nasaat akuk farlu cawar wan nosxa akuk laabiir waa laahu julla tadrisi mu méngu ko nag la ëpp ca daara ja mu féetale ko la ëpp ca njàng ma waru ba maa kaana yoqri uhoo bëri waana mu koy jàngal darsan ab dars amaamahoo boo xam ne nii sëñ bi tollagut foofu ca kanamam la ne maanaam yenn fii kitaabi yi ci ab téeréem aw fii kitaabin wala ci beneen téere lamma yaqra uhoo ngir mu jàngal ko maanaam mu jàngal ko li yoqri ahoo ngir mu jàngal ko moom sëñ Tuubaa saaxibu darsi borom dars ba li mu bëgg a wax fii mooy yenn saay Maamor Anta Sali day jàngal sëñ Tuubaa bind boo xam ne nii sëñ Tuubaa tollagut ci ngir ki ko war a jàng bu dikkee sëñ Tuubaa jàngalaat ko mas ngeen a gis loolu maanaam yow ab élève nga ci biir daara ji tollagoo yaa ngi toll par exemple Laxdari yu ñu lay jàngal bind bu nekk ca Muqaddimatul Izziya ngir ki war a ñëw bu dikkee sëñ bi amul jot nga jàngal ko su waree tukki wala mu war a jàpp wala mu war a dem ci Lat Joor wala yu mel noonu loolu la wax moo tax mu ne rubbama kaana bëri waana mu nekk yuqri uhoo di ko jàngal darsan ab dars amaamahoo boo xam ne ni ma ngi ca kanamam sëñ Tuubaa tollagut foofu fi kitaabi yi ci ab téeréem bi sëñ Tuubaa di jàng aw fii kitaabin wala beneen téere lama yaqra'uhu ba mu ko jàngalee li yuqri'uhu ngir mu jàngal ko saaxibu darsi borom dars ba ka ko war a jël ida ata bu dikkee li siqatihi bi ilmihi ngir wóolu gum wóolu xam-xamam xam ne sëñ bi ku dëgër la ci xam-xam wa fahmi ku dégg la fa kaana mu nekk yafalu di def loola da ko koy jàngal bu kooku dikkee mu jàngal ko barakallahu fii barakallahu yàlla daal barkeel na fii ca sëñ Tuubaa nee na yàlla barkeel xam-xam sëñ Tuubaa fan xataxam mu dog ilayhi jëm ci moom jullu ashaabi cheikh yi la ëpp ca taalibey sëriñ bi nee na gaa yi tamit nag aka jox day waar ñi ëpp ci taalibey Maamor Anta Sali waajuram daa di beddeeku dem ci sëñ Tuubaa parce que sëñ Tuubaa dafa dégg bu la jàngalee ci ngay gën a comprendre ñu bàyyi fa sëñ bi Maamor Anta Sali dem ci sëñ Tuubaa gis nga waqtafu bihi faradiya bi zalika cheikh ñu daal di jëm ci moom Maamor Anta Sali tamit kontaan ci alwalidu mi nga xam ne mooy waajur wa dégg nga summa lam yelbas topp saxut anin taxalal amiru min xasri amadu yàlla daal di jëm fan ilaa sugeer nee na yàgguñ fa tuuti rek buur bi Lat Joor daal di toxoo kër amadu yàlla daal di dem dëkk bu ñuy wax sugeer mbul ak sàq ak sugeer asimatin boo xam ne nii dëkk la capital la min kajoor ci kajoor nee na yàgguñ fa dara rek Maamor Anta asafala Lat Joor daal di jóge kër amadu yàlla daal di dem sanc fi ñu wax sugeer boo xam ne ni ma ngi ci maanaam dëkk bu mag la ci kajoor dégg nga wa naqala cheikh Maamor Anta Sali daal di tuxu moom it ilaa xurbi minhu daal di koy jege moom du dëkk ak moom ci sugeer waaye da koy jege moo tax mu ne fa banaa mu daal di sanc xasaran ab dëkk wasamaahu mu tuddee ko Mbàkke Kajoor nee na bi Lat Joor sancee jógee kër Amadu Yàlla sanc dëkk bi ñu wax sugeer ci laa de daal di sanc moom it Mbàkke Kajoor gi ngeen di dégg wa makasa mu sax samata foofee di ca Mbàkke Kajoor sanatay ni ñaari at rek moom Maamor Anta Sali daal di génn àdduna ndeysaan moo tax ñu daal di ubbi ab waan titre daal ne faatuk sëñ bi gis nga wa faatu cheikhil walidi Maamor Anta Sali fii nag lay nettalee moo tax mu ne wa makasa mu sax samata foofee sanatay ni ñaari at su man taqala mu daal di toxu ak cheikhu sëriñ ba ilaa rahmati rabbi jëm ci yërmandey borom maanaam mu faatu rek aka ñoo rafet ay wax toxu jëm ci yërmandey borom mooy faatu na xiila waxees na fii muharraman ci tamxarit 300 wa alfin 1300 300 ñetti téeméer wa alfin akub junne ay li ma bëgg a wax ama sosin mooy l'an 1300
bi nga xamee ne 14e siècle tàmbali na pile te xam nga ne maanaam ki war a woote ma ngi woote ci bopp xarnu bi maanaam bu siècle bi tàmbalee rek yonent bee ko wax inna allaha yab'asu li hadhihi al umma ala ra'si ci bopp kulli mi'ati sanatin bépp téeméeri at mu jaddid ki yeesal diine ji Maamor Anta Sali daal di génn ci bopp année bi Sëñ Tuubaa war a woote ci bopp année bi moom ci bopp siècle bi feet est-ce que gars yi dégg ngeen li ma wax ki war a woote mu jaddid xam nga dégg ngeen ko ñuy wooye mu jaddid koo xam ne nii naa ko bañ a kii sax moom ay ci digg ba la nekkoon ba pare ñu naan ko mu jaddid ibnu Abdul Wahab mu jaddid bu xorom nee na Maamor Anta Sali mi ngi faatu 1300 ci boppu xarna bi maanaam 1400 tàmbali na 14e siècle tàmbali na 1300 mooy 14e siècle Sëñ Tuubaa nag ci foofu la war a woote ndax mu jaddid ci bopp siècle la war a woote te Maamor Anta Sali mi ngi faatoo ca at ma rek mu woote moo tax mu ne wa samihtu dégg naa a cheikh sëñ ba yaqoolu mu ne nee na dégg na Sëñ Tuubaa mu ne innahu naka moom Sëriñ Tuubaa la maxtadara alwalidu bi waajur wi tollee ci di xar-xarle di sukuraat jala sa toog na hinda rasihi fa bopp ba Sëñ Tuubaa dafa ñëw ba ci wetu bopp bi mu toog fa wax xatamal qur'aan mu daal di jàng alquran mu xat mu alquran mu wàcce fa kaamil maanaam yowmal isnayni bisub altine wa tuufiya faateef na ko moom Maamor Anta Sali laylata salasaay ca guddik talaata ndeysaan wa xomi la ñu daal di koy yóbbu ilaa deqale ca deqale balay sax bi Maamor Anta Sali tollee ci di wuy ji boromam Sëñ Tuubaa moo tax jàngal leen seen doomi alxuraan Sëñ Tuubaa nee na yomal xiyaam gàcce gi gën a rëy mooy sa doom ñëw ba ci yow ne la bàyyi lu tax fexewoo ba ma mokkal alxuraan téere bi yàlla bii mu yabal ñu ko ngay taxawaalu am doom ji football ak fecc di taxawaalu di téeli nga koy sénabak di dof lu defe ne loolay àddina nga gaañu xoola ku mel ni Maamor Anta Sali bi muy génn àddina daa woo Sëñ Tuubaa ne ko fa ma jëm ñemewuma fa bala ay sa ñëpp ko xam ñëpp xam maanaam ni kii ab rawukaay la Maamor Anta Sali laalaa de mu ne ko booba wootee gudde def na 1 an danaa la def ni mbott mu jóge ci ab dex daanu ci ab déeg maanaam jóge ci ab déeg daanu ci ak dex xam nga ab déeg mooy ndox su ndaw rek mooy benn surface bu ndaw la ak dex nag mooy fleuve bu ngandee dugal fii tubaab bi naan day ko héberger nag man may waxtaani Sëñ Tuubaa ngay ko héberger danaa la def ni mbott mu jóge ci ak déeg daanu ci ak dex maanaam day gën a yaatu gën a taqaajoo gën a xaali nee na nag bi Maamor Anta Sali wàccee ñu yóbbu ko deqale wa xabruhu bàmmeelam ba hunaalika ma nga foofee ca deqale yuzaaru def na ko ziyaare waxat zurtuhu man ziyaare naa ko man Mouhamadou Lamine Diop Dagana fa lillahi alhamdu maa ngi sant yàlla wute nga waxaabi sii de siyaare ji dem deqale di siyaare Maamor Anta Sali de duñ ko def mu ne ma la maatu fiya waaliduhu ba waajuróom boo génnee àdduna bi mu faatoo waxumi la ñu yenu ko yóbbu ko ilaa deqale jëm deqale nee na bi daalin muhmalin léegi nag dalay leeral deqale nuñ koy bindee nee na deel guñ neenal lay doon maanaam deel guñ neenal mooy gu amul tomb buñ waxee duñ neenal buñ ko tomboon dootu nekk za lay doon wala buñ commencé ci suuf moo tax mu ne mumaalin buñ jengal maanaam de nga koy liiree wa xaafin ak xaaf goo xam ne nii saakinin dañ koy sukkoon maanaam deq ak lay doon walaamin ak laam goo xam ne nii mumaalin guñ jengal lay doon maanaam goo xam ne nii le lañ koy liire moom it deq le dalaa bëgg a wax nuñ koy bindee ku ko mus sa xam daal mu ne xariyatun ab dëkk la men xuraa kokki ci dëkki kokki yi ci weti kokki gis nga fii naax yeti mbaakool ci wetu mbaakool dalay décriral deqale daal saara dox na moom Sëñ Tuubaa fii man saara ca ñay dox maahu ànd ak ñoom li tashyi'i ngir gunge néew bi ala qadamihi Sëñ Tuubaa ñaari tànkam la doon doxee warut aw fas warut dara wa rubbama yaxridu bëri waana nag mu gaar ko bëri waana mu ñëw ba ci moom
bari rubbama yaxridu loxoo bari waa na mu gaar loxoo ñeel ko faarisun ku war aw fas yenn saa yi nit war aw fas dawala dawal ba agsi ci moom an yarkaba ne ko mu yéeg farasahoo fasam wax bari waa na nit dawal fas ba agsi ci wetu sëñ Tuubaa ne ko kaay yéeg fa yaqoolu mu wax moom sëriñ Tuubaa ak seyru dox bi rij laye ci sama ñaari tànk ahabu ilaye moo ma gënal seet balla ay sa buri Mbàkke Kajoor ba deqale sëñ Tuubaa daa dox yenn saa yi nit war aw fas ñëw ba ci wetam ne ko doo yéeg mu ne ko doxama gënal aka jàmbaare waa ji aka bañ a sàkku dara ci doomu aadama fa la majtamaha ahlul baladi ba mbooloo ma waa dëkk ba dajee jamaahatan def am mbooloo lam yo hat misluha boo xam ne nii musi lam yo xam miineefut museefuta miin misluha mbooloo mu toll noonu nee na ba mbooloo ma waa dëkk ba dajee mbooloo moo xam ne nii kenn musta gis mbooloo mu ni toll ba Maamor Anta Sali génne àdduna xadda moo jiital nañ li salaati ca jullee ga alal janaasati ca néew ba jullee néew ba kañ lañ jiitaloon Serigne Tayba Mouhamad Numbe Mar Silla ki ñuy wax Serigne Tayba Ndaqaar wala Serigne Tayba Mouhamad Numbe Mar Silla lañ jiitaloon ne ko julleel néew bi Maamor Anta Sali dégg nga mu ne nag allaati ki nga xam ne dana dikk zikruhu ak tuddam fii baabi shahadatil kubara yi ca buntub ñiy seede way màgg ya maa ñu mag ñi lil mu tarjami loxo ñeel kii ñuy tarjamaal kii ñuy waxtaane ay mbiram nee na maam sëñ Mouhamad Numbe Mar Silla mi danañ wax ay mbiram buñ demee bay tudd ñi doon seede ci Serigne Touba ñu mag ñi maanaam buñ demee ba fi téere bi jeexee day indi ñi wax ci Serigne Touba ñi nga xam ne def nañ ay seede ci Serigne Touba nee na buñ de tollee foofa dinañ wax ci moom ci bunt bi nga xam ne ñu mag ñi nga xam ne ay mag lañ maanaam ñoo magoon Serigne Touba falama faraxoo bañ féexee bañ paree mina salaati ca julli ga alayhi ci moom Maamor Anta Sali wa daf ne ak denc ka suul denc amara digal na Serigne Tayba sëñ Tayba Ahmadou Numbe Mar Silla Mouhamad Numbe Mar Silla mi daa digle annaasa nit na bil ijtimaahi ci daje wa sukkooni akuk noppi ak dal leen wala insaati akuk celleerlu mooy noppi nee na nag biñ jullee ba denc Maamor Anta Sali mu ne leen dajaloo leen ngeen dal te téye seen làmmiñ noppi fafaxalu ñoom ñëpp ñu daal di daje daal di dal daal di noppi nag waxaamu mu jóg wa xatabahum mu daal leen di xutba waxtaan ak ñoom wa waazahum mu waar leen delloo leen ci yàlla ne leen addunaa ngi nii de te yow ëllëg sa morom wa ahsana mu rafetal fii tansiyati cheikh yi ci jaale sëriñ ba Maamor Anta Sali dégg nga alkalaam wax ja mu rafetal wax ja lil kulli ñeel ñëpp mu jaale leen ko daal maanaam waar leen soññ leen waxasa mu jagleel a cheikh sëriñ ba Serigne Touba al mu tarjamaloo kii ñuy waxtaane ay mbiram di ko tarjamaal bi zikri ci ak tudd maanaam mu tudd Serigne Touba waxaala mu ne ay na Serigne Bamba ana Serigne Bamba laa ilaha illallah man daal bu ma déggee turam yi sama xol bi day sedd waxtaan yi de KBT da koy dugal YouTube yenn saa kazalika niki noonu kaanu yi sammuuna woon nee na noonu lañ ko daan wooyee Serigne Bamba isaaka ca boobee fa labbaa mu wuyu nee na Serigne Touba daal di wuyu waxaama daal di jug waxoo te booba moom min tarafil jamaati ma nga woon ca catu mbooloo ma aka baax aka sell xoola ñuy sa wayjur wu góor génn àdduna subhanallah bu doon sama genre gi dañuy sol ngandum maami mbubb ñëw ñëpp xam ne kii la waajuram génn àdduna moom Serigne Touba daa doon yónnent bi bu fekkee am mbooloo du ñaaj day ñëw ba fa mbooloo ma yem rek mu toog ca ginnaaw moo tax mu ne waxoo moom booba min tarafil jamaati ma nga woon ca catu mbooloo ma su ma xaala loxoo alxatibu su ma xaala topp mu wax loxoo ñeel ko alxatibu kii xutba waxtaankat bi maanaam Serigne Mouhamad Numbe Mar Silla daan ne ko ut nu jegesil fa danaa mu jegesi ba da dund wi lenn rek mu daal di jegesi tuuti xataa saara ba mujj bi xay si yaraaw foo xam ne nii dina ko gis nee na daal mu jegesi ba nga xam ne Serigne Mouhamad Numbe Mar Silla dina ko gis waaye yasmahu te muy dégg huwa moom minhu ci moom nee na daal dafa jegesi ba nga xam ne sëriñ bi dina ko gis dégg ko wa gis nga wa yarudu tamuy dellu aljawaaba tontu la bilaa takkalu fi siyaaxin ci lu dul toggoo ak yuuxu toggoo ak yuuxu mooy jërut muy wax ci kaw daal nee na bi mu waxee sëriñ bi jegesil sëriñ bi dafa jegesi ba nga xam ne
foo xam ne nii moom sëñ Mouhamed Ndoumbé Mar Sylla moomu dina ko gis dégg ko bu waxee dina ko mën a tontu te du jar muy yëkkati kàddoom ca kaw moom la ñuy wax bi laa takkallu fi siyaaxen ci lu du toggoo ak yuuxu moom la ko arab di wax mooy du jar muy yëkkati kàddoom di wax ca kaw dana ko mën a tontu mu dégg ko di ko gis te du jar muy wax ca kaw daal dégg nga wa innama waqafa naka li xew daal sëñ Tuubaa taxaw na samata foofee karahatan parce que dafa sib bëggut taqtiya riqaa bi bëggut a jéggi nit ñi ak ay yaru maanaam sëñ Tuubaa bëggut a jéggat nit ñi mbooloo mi di dem di leen déranger moo tax mu ñëw ba jege ko rek daan na ko fii baax na ndeysaan xaala loxol xatibu kay waxtaankat bi maanaam ka doon xutba ka doon waaraate ne ko ut nu jege sil fa xaala mu ne ko asmahu danaa dégg mu ne ko baax na soo waxee dinaa la dégg ndeysaan oh bala ay sa buri yaa baax suma xassahoo alxatibu nee na sëñ Mouhamed Ndoumbé Mar Sylla daat koy jagleel bi ahsani tanziyati ci ngën jaa rafeti njaal daan na ko maa ngi lay jaale di la ndokkeel di la massawu maanaam gën gaa rafeti njaal suma xaala mu daan ne ko inni man Mouhamed Ndoumbé Mar Sylla atlu bu maa ngi sàkku men ko ci yow sëñ Tuubaa ba di ci ginnaaw ba maa ngi sàkku ci yow dégg nga ci ginnaaw ba an tasiira nga dox max yi ànd ak man fii jamaahatin ci mbooloo min naa ci ñun dégg nga xam naa dañoo jum fi min aji laa i nozara il walidi ci ñi màgg ñi sa moroomi waajur yi maanaam mag ñi nga xam ne ñooy sa ñoo tolloog sa waajur ay at ñoo ay moroomam dañoo bëgg nga ànd ak ñun après ilal amiri jëm ca buur ba nee na dañoo bëgg après nga ñëw ñu ànd dem ca buur ba Lat Joor fa noaziyoo ñu jaale ko fii ci lii nii xew taxziyatan jaal goo xam ne nii dégg nga taqarru dina seral bi xaa ci lum ci njaal googu xëy na koo bëtam maanaam dina seddal xolam arab mooy wax loolu rek dina seral sa bët olof di wax dina seral sa xol nee na ko damaa bëgg après ñu ànd dem ci Lat Joor ñu jaale ko jaal goo xam ne nii daal dina sedd xolam li ànd na ngir naka moom Lat Joor kaana xaliluhu nekkoon na xaritu sa waajur wii di Mamour Anta Sali wa habibuhu ab soppeem la woon de wa cheikhu ab sëriñam la woon wa musawarahu kum daan diisool la wa kaza niki nii nu kallimuhu fii ka ñu waraal waxtaan ak moom ci yow bu ko defee ñu wax ko say mbir jox ko say dossier wan nan si bu ka ñu lay samp hindahoo fa moom ñu samp la fa ah lii neex na de ne ko sëñ bi daal dañoo bëgg après ñu ànd ca Lat Joor buñ ko jaalee après ñu wax la ñu jox ko say dossier wax la waxtaan wan nu kallimahoo ñu koy wax fii ka ci yow wax ko say mbir jox ko say dossier wan nan si bu ko ñu lay samp hindahoo fa Lat Joor ñu samp la fa maanaam mu jox la poste moo tax mu ne ko fa yoqee ma ko mu lay taxawal ay su kaana aqaamal walida fam daan taxawal sa waajur nga taxawee fa léegi nekk conseiller ministre conseiller bu doon jamono ji dégg nga falaa naraa doo gis wala falaa taraa doo gis mbind ma moo effacé wu rek doo gis yow min hu ca loolee illaa xayran lu dul aw yiw nee na loolu du dara aw yiw rek nga ciy am dañoo bëgg après ñu ànd dem ci Lat Joor buñ ko jaalee ba pare ñu wax ko say mbir ne ko kii daal mooy Ahmadou Bamba Mbàkke doomu Mamour Anta Sali la jàmbaar la borom xam-xam la dañ ko bëgg a samp fii mu taxawee fa Mamour Anta Sali taxawoo te loolu falaa taraa doo gis min hu ci loolee illaa xayran lu dul aw yiw rek nga ciy am day neex de ci yow wa karaamatan ak tedd nga da ngay am loo bëgg haada daal lii nii huwa loolu ar-ra'yu mooy gisin bi mooy gis-gis bi indi fa man lii laa gis de fa maa xoltal anta yow lan nga wax yow Sëñ Tuubaa lii la ko Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla wax fa ajaabahoo Sëñ Tuubaa ngay tontu wala ay sa bëri sëñ Mbàkke Mara Sëñ Tuubaa lii de ku ma ko waxoon dañ lay yóbbu ci Jomaay Fay mu def la ministre kon kay dama naan ko nañ dem léegi waxaale Sëñ Tuubaa ne ama maa xulta li nga wax ndaal li nga wax mina taxsiyati ci wàllu njaal gi wa tawsiyati ak ndénkaane yi fa xasanun rafet na lool njaal mi ngi ñu jaal ñu ngi ciy rafet ñu ngi koy rafetlu ndénkaane yi ñuy dénkaane waaraate geeg yooyu rafet na lool fa jusiitum xayran yàlla nañ la fay aw yiw wa waqiitum dayran te fegal la aw lor maanaam yàlla na la ci yàlla fay aw yiw fegal la ci lor ci jaale gi
ak ndénkaane yeeg soññee gi wa ama amrul amiri bu dee nag mbiri Lat Joor buur bi fa ana man sëñ Tuubaa laa azhabu du ma dem ilal umara di dem ci benn buur waxuma Lat Joor de benn buur laa demut Balla Aysa Buri yaa gore yaa tedd wala arxabu man bugguma xemmeemu ma fii dunyaahum ci seen adduna gi loolu ñoruma man sëñ Tuubaa nee na seen adduna bi ñoruma wala atlubu sàkkuwuma man alkaramata tedd du ma sàkku tedd nga illa minallahi lu dul ci yàlla xoola baat bi mu utilisé rabbil arba bi bóoru buur yi comme que dañ na ko wàllu demal ca buur bi nee na ki moom buur yi sëñ Tuubaa dafa bañ kuy tudd keneen di ko wax buur moo tax mu daal ne comme que kee buur la waaye bóoru buur yaa ngi ni Balla Aysa Buri léegi nag bi loolu xewee sëñ Tuubaa dane déw ma laa azhab man ana fa ana man sëñ Tuubaa laa azhabu déw ma ilal umara ji dem ci benn buur wala arxabu bugguma fii dunyaahum ci seen adduna bi wala atlubu man du ma sàkku man sëñ Tuubaa alkaramata tedd nga illa minallahi ci yàlla kese laa koy sàkkoo lu dul ci yàlla rabbil arba bi buur yi fan kasaratil jamaahatu mbooloo ma daan ne tësëx fan kasarat mu damm aljamaahatu mbooloo ma wa hadarata riir su dóoruhum seen i dënn daal di bumb rëcc maanaam dënn ya rëcc kay dem ci président mu fal la nga ne bëgguma loolu kenn mësu koo dégg ci àdduna aka tedd aka gore wallahi mu ne nag mbooloo mi dafa séddalikoo ñaari mbooloo mu ne wa ama fulahaa ñu baax ña ñi nga xam ne ay nit yàlla lañ ñi nga xam ne ay sëriñ lañ daal nga xam ne dañoo tedd falil ajabi yéemu ga min haadihi kalimati nekk na ci wax ji alqaasimati li zahri muhibbi dunya bi nga xam ne day dog digg ginnaaw way bëgg àdduna yi barasat ma ngi bàyyikoo mi nim ni ci seen doom loolu leen gën a jaaxal maanaam seen doom ju ndaw a ndaw lahum ñee leen saabun gis nga aw waxambaane la sëñ Tuubaa 28 ans la amoon boobu 28 ans 28 ans seen doom taxaw ne leen adduna gi ngeen sàkku man soxla wuma ko tedd nga ci yàlla kese laa koy sàkkoo moo tax nit ñu baax ñi nga xam ne ay sëriñ lañ jàng ak jàngaleeg def lu baax lañ xamoon ñu ne ndekete ñun waa ji raw nañu ñun ñii ñoo fi nekkoon di jàngale di waaraateeg lépp ñu ne ko kaa ñu yóbbu la ca buur ba mu fal la def la ab xaadi wala mu def la ab conseiller mu ne bëgguma moo tax mu ne falil ajabi yéemu ga min haazil kalimati jógee na ci wax ji sëñ Tuubaa wax alqaasimati bay aju dog li zahri muhibbi dunya ñeel digg ginnaaw ñi bëgg àdduna barazat wax ji ma ngi bàyyeekoo mi nim ni ci seen doom lahum ñeel leen saabun de xale waxamaane xale bu góor wa daa moom teg na moom sëñ Tuubaa xaddamahoo tànkam ya ay ndëggoom ala riqaabihim ci seen kaw baat romb na leen jéggi na leen wa atlaha ma nga yoqamte ko jëm ca yàlla laa ilaha illallah nee na boobu mooy mbooloom ñu baax ñi wa amal amatu bu dee ñeneen ñi nag sàmba sura baali si mooy mbooloo mi rek xam nga foo dem day am ay catégorie ñu baax ña ñu tedd ñi kilifa ya ñoom dañoo yéemu mosu ñoo xalaat ne nit danañ ko jox poste bu mel nii mu bàyyi ko kon kii raw na leen ci yàlla moo tax mu ne wa daxa teg na xaddamahoo ndëggoom ala riqaabihim ci seen baat mooy teg na tànkam ci seen kaw doq wa at la ma ngay yoqamte ko moom jëm na ca kaw romb na leen wa amal amatu bu dee ñi ci des nag mbooloo mi ña gën a bëri falil ajabi yéemu ga moom minimti naaxeyi man ca tere gum tere boppam min haazal izz ci tedd nga gii alxaadiri gi aji teew tedd nga gii lu teew lii poste bu teew bii ñu ne la jëlal nga bàyyi tere ko sa bopp wal xanimati ak màng mii trésor bii bitin bii albaaridati bi aji sedd nga xam ne xeexoo defoo dara ñu indil la lu rëy lii wa safahuhu ñu ne dafa dof wa safahuhu ñu deseeloo ko ñu ne daa dof la ilaha illallah ñu ne dafa desee di fa banna mu tabax moom Serigne Touba ala xawlil jamaahati ci waxi mbooloo moomu xetan tey ni ñaari dog ñaari xasiida dog buñ ko waxee ñaari xasiida la ci tabax daal dégg nga xasana tey ni yu rafet ajiba tey ni yu yéemu mu ne amma ihdaahuma naal benn xasiida ba fa xawluhu mooy li mu wax ne xaalu safihun li sarfi anhuma basari xasiida gu neex a ngi nii ila axirihi nee na am na xasiida goo xam ne ni xaalu la Sëñ Tuubaa nee na ñoom day nee nañ safihun man damaa dof li sarfi ngir wëlbati gi ma wëlbati anhum wulis leen basari sama gis jël wëlbati gi ma wëlbatiku wan leen ginnaaw xooluma li ñuy xool yàlla ci looñ waxee ne man damaa dof boobu dinaa ko fi indi incha allah fii bu beneen yoon yi firi ko mooy xaalu safihun
nee na boobu ilaa axirihi lam astahdirha teewlu wu ma xasida gi instant bii may bind man Mouhamed Lamine Diop Dagana lii daal laa ci jàpp titre bi rek waaye teewlu mu ko mu ne wala raaytu wala aritu gisuma dégg nga nee na mu ne gisuma wala araytu gisuma nusxataha ab maanaam ab nusxa bi maanaam këyit bi texte bi awaanal xidmati ci jamono ji may liggéey téere bi gisuma xasida googu li ma ci teewlu rek mooy xaalu safihun dégg nga moo ne lam astahdirha teewlu wu ma ko maanaam mokkalu ma ko waaye nag wala raaytu te gisuma dégg nga nusxataha nusxaam awaanal xidmati jamono ji may bind téere bi gisuma nusxa bi dégg nga nee na nag beneen bi nag moom wa amal oxra bu dee beneen xasida gi fa xawluhu mooy li mu wax minal basit ci baxru basit xaalu li yarkan li abwaabi salaati ni taxus jawaïsa tux nii kullama xiini nee na ci baxru basit la ko way foofu lay daanoo bunt bi naa ko firi rek incha allah bu ko defee ñu daaneelee foofu dama gëmmentu moo tax maa ngi te fajar jot na fii xaalu nee nañ ma irkan jengal xaalu wax nañ li ñeel ma man Sëñ Tuubaa irkan jengal di abwaabi salaati ni jëm ci buntu buur yi ñëwal dem ci buntu buur yi ci Lat Joor taxus da nga làq da nga am jawaa isa ay kado ay may tuux nii danañ la jox kullama xiini lépp loo bëgg lépp loo namm dañ la ko kaay dem ci buntu buur yi lépp loo bëgg lépp loo namm di nga ko am da nga am ay may yu bëri ay teraanga fa xultu maa ngi wax man Sëñ Tuubaa ne xasbiya rabbi yàlla doy na ma allahu akbar waxta faytu bihi doyloo naa ko walastu raadiya man daal déet may sàkku xayril ilmi lu dul xam-xam wa diine ak diine lu dul xam-xam ak diine man sàkkuwuma ko man Sëñ Tuubaa moo tedd wala su arju man yaakaaruma déet may yaakaar wala axsa te déet may ragal du caagee ne damay ragal si waa maliki ku dul yàlla sama borom yaakaaruma ragaluma ku dul yàlla sama borom man Sëñ Tuubaa li annahu ngir naka moom yàlla jàlla màgg na yor nii moo may jox moo may doyluloo moo may jox wayun jii nii te moo may musal li ma yaakaar ci moom laa koy jëlee moo ma koy jox li ma ragal moo ma ciy musal moom yàlla rabbu samaawaati wal ard moo am tawxiid ma ne annee ufawidu aka nan laay jooyalee axwaali samay mbir nan laay jëlee samay mbir di ko jox liman ñeel koo xam ne nii ajaso moom dafa lottu sax moom dafa tële an xaari anfusihim ci mbiri boppam nan laay jëlee samay mbir di ko jox koo xam ne nii mbiri boppam sax munu ci dara ajsal masaakin yi te lot gëm lott mooy lottu miskin ni miskin lottee kooku ngeen di wax ma dem ci moom moo gën a lottu miskin ngeen bëgg ma jël samay mbir jox ko bàyyi fi yàlla du ma ko def aw kay fay yabansu nii naka la may yenee naka la may yóbboo xobbal xottaami bëgg alal ala jiwaari man may dëkk ak ñoo xam ne ni duuruhum seen kër ya rawdu shayatin mooy jardin seytaane du ma fa dem la ilaha illallah pale lañ koy wax demal fii de mu ne pale jardin seytaane la déw ma foofu bala isa bëri in kuntu su ma nekkee man Sëñ Tuubaa za xasanin di jàq di ragal dara aw kuntu wala ma nekk za watarin di am aajo di bëgg dara daxawtu damay woo zal ayni borom ayin xabla raa i njëkk raa wa chine ak chine mooy borom arash ayin ak raa ak chine mooy arash nee na su ma tiitee wala ma bëgg dara kenn kese laay woo mooy borom aras waxoo ma ngay tagg yàlla nag waxoo moom almuhinu mooy aji dimbale ji alazi mi nga xam ne laa shay a dara yuhjizuhu lottal na ko yàlla dara tëlewul dara waxoo moom yàlla almukawinu mooy nekkal macha allah lu ko neex ay ya takwini bu mu ci ak nekk saa yu bëggee dara rek wa ida arada shen an yaqulu lu kun fa yakunu moo ne waxoo moom almukawinu mooy aji nekkal macha allah lu ko soob ay ya takwini inshaa su nammee moom yàlla tax ji la am ren gaawee mbir bu bëggee dara gaaw kaana day nekk loola za ajaleen delu gaaw su bëggee mbir am léegi loola léegi lay am in kaana inshaa ndeem soom na yàlla tax ji la am ren gaawu mbir kaana day nekk za ajaleen di gaaw a gaaw aw saa wala mu soob yàlla sax ta ji la hoo mu yeexe ko appal ko beneen bis dégg nga yëpp të day yeex ilaa xiini ba beneen yoon Sëñ Tuubaa nee na bu yàlla bëggee mbir gaaw léegi lay am
su bëggee mbir yeex loola loo ko ñoddi te appam jotagu du ñëw. moo tax nangu leen dogal yàlla te muñ te bañ a yàkkamti gone yi bu leen yàkkamti seen adduna bi lu ngeen yàkkamti di taxawaal di dugg ci lu ngeen wërta dugg te ngeen xam ne li ngeen war a am da ngeen ko am bala ngeen a faatu. ñàkk bopp yaa man yeloo mu yow mi nga xam ne danga may yedd man Sëñ Tuubaa falaa togsir bul bëril bul xaabaabal wa dax bàyyil adali yedd gi may yedd loo may yeddee is man lastu men faqadati dunya déet man ci ñàkk àdduna gii bi max sooni may koñ jàqal tiituma loolu ragaluma loolu li booyee wax ragaluma loolu. Sëñ Tuubaa nee na bu dee maanaam àdduna bii rek ñu naan ma demal ci kër buur yi wuti alal wala boo fa demee da nga sa mbir dina faax ma ne dewuma moo tax nga may yedd bàyyil yedd gi man tiituma loolu ragaluma loolu. bala ay sabut en kaana ay bee bu dee man sama défaut man Sëñ Tuubaa sama ayib zuhdun mooy dëddu gi ma dëddu fi on taami moo ci seen poñetu bu àdduna mi seen alal yii ak seen yii nii ngeen di wane seen dund gii bu dee loolu ma dëddu mooy sama ayib mooy sama défaut fa zaaka ayibun défaut boobu ngeen di wax dégg nga ayibun ayib la fa zaaka loolu noonu ayibun ayib la défaut la boo xam ne ni nafisun bu am valeur bu gànjare lay sa yox si nii loolu dama gàcceel man rusuma ci loolu. xam nga kii taalibi Sëñ Tuubaa warta ñàkk jom taalibi Sëñ Tuubaa warta dugg ci lu mu warta dugg ndax àdduna lañ ko tegal ba pare ñii di ko ŋàññi naan ko yow ñu naan la demal ci buur bi mu fal la nga naan bëgguma loolu. nee na képp ku ñàkk jom xaw ma foo ko donnee waaye donnee woo ko ci man bépp sama taalibe boo xam ne nii amoo jom murid du ñàkk jom am murid du ragal am murid du ngestal am murid du yàkkamti. nee na ku def yii doo àndoo ak man ku ragal du ànd ak man ku ngestal du ànd ak man ku yàkkamti du ànd ak man. kon foofu la xasida gi yam bunt bi tamit foofu la yam mu ne wa ama ummuhu ndaal way juróom wu jigéen fa hiya moom fii poroxaan ma nga tëdd poroxaan dégg nga fii xasri saalum ca dëkkub saalum wala fii xutri saalum yi dégg nga tuufiyat faatu na sammata foofee denc maanaam foofu la génnee àdduna ayaamal mujahidi wala ayaama walidihi ca at ma nga xam ne waajuram ma nga foofee ca Saalum ca Maba Jaxu Ba mu leen yóbboo loolu leeral nañ ko fi onaale ko foofee. kon foofu la bunt bi yam ñun foofu la ñuy yam li ñu doon bëgg a leeral rek mooy li mu wax ci ne Sëñ Tuubaa ci boppam ñu doon wax de bala sant nee na loolu tegewut fenn wax dëgg yàlla. nee na dafa am waa ñu doon wax waa alu ba ñooñu ñoo doon wax ne ba googu nekk ci xal kubéer googu nekk ci ba moom lañ soppi def ko Mbàkke waaye loolu wérut li wér mooy Mbàkke ni Njaay yàggee fi Sàmb yàggee fi Jóob ak Mbay yàggee fi noonu la fi yàggee ndax Sëñ Tuubaa indiwu fi Mbàkke Maam Mor Anta Sali Mbàkke la sant way juram Maam Abiballaa sant Mbàkke way juru kooka Maam Maaram sant Mbàkke wax dëgg yàlla am na ngeen bëgg rek sëñ bi ñëw defi jaloore rek ku ne bëgg koo jël yóbbu wax dëgg yàlla nu mën a sant sax ñun moom bëgg nañ bala isa buri sëñ Mbàkke Maaram kon xaraa ma yéegal mbokki taalibe yi ñu ñaanalante ma julli fajar daal di fas yéenee làmbi lal ba nag ñu ngi tuubaat bu baax ci yàq yeeg ñàkk fasaa geeg ñàkk dégg ñàkk am xam-xam geeg yenn rëcc-rëcc yeeg yaa ma gën a xam matadik doomu aadama ak ñàkk a xam yàlla nañu yàlla nangul defal ñu ngërëmal Sëñ Tuubaa yàlla nañu Sëñ Tuubaa nangul waay ñu ngi leen di ñaan bu dee am na genn ñaan bu ngeen ñu war a ñaanal bu dee ñun mérito nañ ak ñaan yeyoo nañ ko na ngeen ñu ñaanal Sëñ Tuubaa teel ñu boppam loolu kese lañ bëgguñ leneen balay sa buri waaw am fulla bay bëgg de sëñ bi daal ku nekk na ko moomale sa bopp rek nit da ngay am fulla Sëñ Tuubaa ñëpp ko moom waaye sëñ mi tamit nag moom it di jàng nooru daare ni bi tamit du ngeen wax ci moom waaye bat ngeen na ngeen def waaye mbaa yéen a ngi ci jàmm
waaw ñoo ngi si jàmm gis nga yàlla dañuy def de yow ñoo ngi ci digg bëccëg bi yéen a ngi bëgg a yéen a ngi seen 3 heures matin. maa ngi ci 5h38 jamono bi may wax ak yow. loolu day na waar mais dafa am benn message bu may lancer rek dafa am benn message bu may lancer. Modou tëjal tëjal waxtaan bi ba mu asalaamaaleykum. maa fi njëkk de gars yi. waaw tëj leen di waxtaan bi ba barget pare incha jaar allah naa lañ de. waaw may leen barget bu waxee ba pare ngeen ñëw moo fi njiitu waaw Cheikh bi waaye na ngeen def waaw maa ngi ziar. jaaraama dafa am benn message bu may lancer rek. incha allah mooy ñi noonu alxuraan ak sunna mbaa damay ñaan ci sufiyanke yi waaw di ci sufiyanke yi bu kenn message boobu dafa war a jàll bu kenn yéegati seen i live parce que fu mu toll nii ñett fan yi dañoo tuuru ci TikTok bi dañ ko réunion tuuru ci TikTok bi ñoom waa ñëpp noonu alxuraan ak sunna yi mooy mbaa xooxi waaw mbaam xuuxi waaw message bi nag waxaa bi si la bu kenn sufiyanke di yëg seen live naan nii naan la kaay layel sa sëriñ nan am xel loolu boobu gaa yaa ngi koy def ba léegi gaa yaa ngi koy def ba léegi te am na ñoo xamante ne ñoo ngi koy yéeg ñoo ngi fay yéeg gis nga nit da ngay xam lu la waxul bu ñu di yéeg nan wax loolu message bi dafa war a jàll am na ñoo xamante ni duñ ko yëg dañuy ñëw rek yéeg ñi naan ko sa sëriñ nee na lii sa sëriñ nee na lii na ñëpp manko bu ñu yéegati seen i live bu ñu yéegatul seen i live rek daanaka ñoom dootuñu mën a live yaa ngi dégg parce que amuñu xam-xam waaw amuñu xam-xam bu ñu mën a bu ñu waxtaanee yàlla ak yonent bi man message boobu laay sànni laay lancé gars yi bu kenn yéegati message ñu bañ alxuraan ak sunna yi man loolu laa leen di woowee yaa ngeen jëf. loolu am na solo de sëñ Ibrahima xam Modou Yacine waaw maa ngi lay màggal di des wàccuwaay jëriñ waaw kay sëñ bi man moom bu dul dara sax dama am sama soxla si bopp soo xam ne maam dama laa soxla te bind naa la message waa Njaareem non man moom Njaareem moom war a xanaa fa moom jamono yi moom waaye temps yi moom maa ngi fi mais temps yi moom wax dëgg yàlla dama laa soxla ndax si maam Minanul Baaqil Xadim bi maanaam temps yi ñu nit maanaam ci la di kii ndax loolu nga wax noonu wax dëgg yàlla keroog xam nga maa ngi la koy bind noonu sa émission bi keroog maa ngi naan la alerte ndax gars yi fi mu toll dañoo mel ni li ñu pertoon ci terrain ñu ngi ko commencé récupérer waat te fi mu toll nii maanaam wax dëgg yàlla comme ni sa bat géet ñu wax ni maanaam buñ ko yéeg tam ak yooyu noonu d'accord képp koo xamante ni maanaam nekkoo à la hauteur tey mënoo amoo ay argument yu mën a défendre tamit xam nga wax dëgg yàlla mënoo débat waaw ñu ngi lay ñaan bul féer waaye ñeneen ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoom xam na ni ñuy jëflante ak ñoom wax dëgg yàlla ngeen dogal leen gàn rek waaw c'est mais nag man dafa am loo xamante ni man dama koy soxla ndax tey jii dama doon am bu ma doon wër lool mënu maa fexe maanaam ba am ko te loolu man ci sama waxtaan laa ko jële woon wax dëgg yàlla muy maanaam daanu yooyu ñuy daanu tey maanaam ma ko doon wër daal wax dëgg yàlla référence yi doon ko wër tey soxla woon ko lool ci li jëppoon lool waaye mënu maa fexe ba am ko waaw tey pour la si suba gi ba léegi maa ngi koy wër moo tax nag am maanaam ni comme leen naan entrance maanaam nit ñoo nga xam daanu jël waaw daanu jël loolu im tey mi yaa ko wax man mañ moon fa taaw balim 10 pass 347 jàppal loolu man maa ngi ko doon kii maa ngi ko doon kii daal maa ngi ko doon wër wax dëgg yàlla tey référence man ci yow laa ko déggoon ci Ibnu Taymiya waaw waaye maanaam tey dama ko wër ba sonn mun maa fexe ba gis ko tey maanaam loolu laa soxloon pour laayale ko tey du si dafa am solo ndax wax dëgg yàlla yow it dama ne nit ñi nan lay déglu képp koo xamante ni maanaam day saa xam il faut ñu déglu maanaam déglu fi ñu koy déglu mooy que ni maanaam yi am na yoo xamante ni maanaam vidéo yu defoon yu yàgg la mais yooyu buñ koy toppaat di si jàng di pointé yooyu lu bëri bëri daf ñuy dimbali te it maanaam sëñ Ibra Faty mi mënta nekk fépp am na foo xamante ni maanaam ñun ñii des fois ñun ñoo ko fay nekkal te nekkal googu ñu ko fay nekkal nag mooy ci li nga xam ne maanaam ci li ñu fare ci moom alaakulaal moom la ñuy jéem a noonu di ko jéem a parcuriser di ko jéem a mémoriser maanaam di jéem a dem foofu noonu di jéem a taxaw te loolu dafay am solo man de ragaluma de wax dëgg yàlla xas naat ma nag ni ma waxaa bi si laa lu ma nangam garaaw amu problème mais l'essentiel daal man moom faruma fenn daal waaw bokkuma ci benn groupe bokkuma ci benn nangam bokkuma ci benn kii l'essentiel daal man Sëñ Tuubaa moo ma ñor waaw te it kenn ku nekk nag lu la neex man ko ci kii mais wax dëgg yàlla maanaam li may ñaan daal sëñ Ibra maanaam yow soxla naa la soxla goo xam ne maanaam il faut que ma am ay mbir yoo xamante ni maanaam dama la koy indi laaj nga ma siy dimbali itam ndax man dama koy soxla daal loolu daal laa lay ñaan di la ko dagaan ci barke Sëñ Tuubaa waaw nga di ma ci jàpp daal ngir yàlla ak yonent bi waaw man moom seen numéro laa soxla woon
te it envoyé naa la message noonu suuf ngir jëmmi Sëñ Tuubaa laa la ko ñaan waaw damay incha dimbali allah dama ko soxla mbaa doo ko jox mbaam xooxee rek waaw waaw rek ban maa ko bal ngeen rek yow di saa yow am nga sauvé am sauvé yow mën ngay xeex rek yow maam dañ ñoo sauvé wallahi waram maam yow dañ ñoo sauvé gi ñu sauvé mooy que ni maam lot nan lot goo xam ne sëñ bi ak bi nga dikkee ak fi nga ñu yóbbu lii fi mu doon dañ ko war a tenir te fi mu doon keroog maa la koy alertal naan la alerte ils sont en train de récupérer maanaam du terrain am gars yi nekk ci suuf di ma ruube mais loolu mooy li jëwriñ ji confirmé léegi ñi ngi commencé jógaat ñi ngi commencé nangam mais dara nag wóor na yàlla fu mu toll nii dañuy dem maanaam jéem a taxaw ak ñoom jéem waxtaan ak ñoom aussi jéem a xam aussi surtout ay références yi da ngeen a fiir rek waaye ñoom ñëwaatuñ def fi ne nii dañoo perte lu bëri c'est que nag problème bi mooy bu dee da ngaa nekk loolu suñ benn kilifa gu mag boo xam ne nii moo ñu jiitu ci daxawa bi maanaam ci xeex ak ñoom nee na gis nga kuréeli bidaa yooyu ñun boo leen jamee yenn jamee da nga dégg yenn saa yi kenn du onk fii di wax rek mais fiiraange gi ngay def bëggoo kenn ku yëngu mooy tax mais ñoom dee nañ bu yàgg ndax boo ngeen xoolee diggante bii li wàññeeku ci ñoom ak li nga xamee ne delluwaat nañ ginnaaw ak li nga xamee ne ñeme nañ leen léegi xoole waxaa bis léegi ñëpp ko ñeme da ngay gis gone ko ndaw gi def ay vidéo di ci ñoom waaye yow waaye kay doy na waat ba pare nag seen dafa am yeneen kilifa may daal danañ waxtaan daal man daal ngir yàlla ak yonent bi ngir jëm si Tuubaa alors maanaam il faut que maanaam man daal dama la koy dagaan waaw am ci kóolute nag am ci wóolute gu wér xamante ni maanaam wax dëgg yàlla ñun moom duñ la war duñ la jaay tayit maanaam duñ ci def lenn loo xamante ni maanaam loo xam ne maam lay kii la tayit wax dëgg yàlla góor yàlla goo xam ne yow mën ngaa kiil sa bopp waaw yow moom xaw ma kaan waaye wax dëgg yàlla yow mën ngay kiil sa bopp loolu moom ku la kii itam am lu mën a def itam wax dëgg yàlla am nga sufula sa fayda goo xamante ni nekkoo ci loo xamante ni maam lu nii kii la nekkoo ni tayit wax dëgg yàlla waaw macha allah tayit maam fi mu toll nii da ngaa war a gën a former gars yi waaye ay Ibra Faat yu bëri dañ fay war a am waa xam dara bay former waat dañ fay war a am déedéet wallahi lii dafa war a am de ay Ibra Faat yu bëri dañoo war a am waaw dañoo war a am waaw nga xamante ni maanaam te li ngay roolaatu ku su néew rek maam ñu fi jël wóor na yàlla dañ ci mën défendre te it man wax dëgg yàlla day maanaam bi ne du baal xadim bii maanaam am na daara ju may doon ju naan ëxlu mu waxe bu naafeex jaar naa ko ba mu jeex maanaam nag maa nag ci numdu ak kii sëñ Bassirou Mbacke Xelkom yaakaar naa def na ko ba jeexal ko tàkk ci surtout nag ci Sëñ Tuubaa bala sant gii maanaam surtout mel ni yow da nga ko yëg waaw lii moom wax dëgg yàlla na àgg tey vidéo yi nañ koy dagg vidéo yi nañ koy publier vidéo yi na ko gars yi di ko partager waaw ci fépp nag waaw na yaatu waaw non kontaan nañ moom daal man ziare naa la maam bind naa la daal ngir yàlla boo amee jot rek bala ngaa nelaw ngir jëm yàlla yoon bi dimbale ba rek man moom daanaka boo ma eldi jox sama dose rek man moom baax li ma lay eldi laaj heure boo amee jot nga tontu ma jox ma ci li may samay référence ma dem wëri ko xam nga waaw bàyyi ma kooku noonu rek man may tambaam waaw Baye Diop xasida jërëjëf waay ok jërëjëf balay sa bëri suñu mbokk ma jërëjëf rafetal sëñ rafetal yaa ngi sëñ Diop bismillah kon asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw Seex bi ñu ngi lay jaar. waaye na ngeen def waay. ñu ngi sant bu baax di jaar képp ku nekk ci live bi. ndeysaan. waaw di am lu ñuy leeral tuuti. maanaam li ngay def nii ñun dañ koo commencé woon waaye yàlla dogal na. amuñu doole ay vie ak ay abonné. ndeysaan. ba ñàkk a xam lu bëri ci TikTok moo ñu ko yóbbee. dëgg la. ndax ñun ñu ngi bokk ci ñuy jàngee Al Azhar ba am bac foofu. ndeysaan bu ndaam. waaw dañ daan seetaan nag live waxaabi si des fois ñu yéegal jenn waa joo xam ne du xam dara. ma mel ni ñu tànc ko. léegi suñ ko tàncee suñ daan ko andil preuve waaye du xam lu muy wax. yow mi toog di si an live da ngay bëgg a jooy sax. ndeysaan. yaa ngi may dégg. dëgg la. waaye yow bi nga ñëwee yow lii ngay leeral di indi ay preuve yoo xamante ne nii lu leer naññi la sëñ bi dama ne woon man damaa toog ba si yàgg ma ne waaw sëñ Touba xanaa du am koo xamante ne da koy défendre ci TikTok. wala ay sa bëri. ndax ñii yëg ci seen live bi duñ seen jàng du sori suñ leen waxaat leen napp leen rek ne leen andi preuve sotoo leen daal leen di yooxu su ko defee ñu jaxasoo duñ mën a indi preuve parce que seen jàng soriwul. sëñ bi lii man dama ko yàgg bëgg. yow yàlla yow sëñ Touba moo la tànnal boobam dugal la ci biir TikTok. ndeysaan. nga jox la xam-xam boo xamante ne nii bu leer nañi la bu set wecc la boo xamante ne ñoom ñii xëy na bëri nañu jàng ba bitim réew te yow wér na mën a xëy na bu fekk xëy na mën naa am sax génnoo waaye li ngay wax nii moo leen raw fuuf.
may wax it tamit ci wàllum ñiy def diiwaan ak ñiy évité ci daayira yi ñuy def ay waxtaan ci yoonu sëñ Tuubaa bi man dama naan li yàq ñag bi ci ñag bi la juddoo te bëri nañ ñoo xamante ñu ngi leen di éviter ñuy waxtaan ci daayira yeeg yenn conférence yi dañuy wax rek ngir lu dem jëm seen poos est-ce que waaye duñ waxal sëñ Tuubaa lim bind ndax keroog bi may wër ba daje fi ngay waxee fi ngay leeralee tarfawul malaayka ilal Tuubaa muy kaabatullaay bëri na ay diiwaankat ay ñu doon wax ci yoon bi ñu leen di éviter pourtant loolu lañ daan wax sëñ Tuubaa ni yëkkati na kaaba gi andi ko Tuubaa dëgg la de léegi nag lu mel noonu su fekkee ne waxaa bi si dañ ko dégg dañ ciy am jëfandikukaay te yàlla xam ne sëñ Tuubaa waxeewut foofu te xam nga yow baatu mu daara bi nga jëfandikoo ne kaaba gi dinañ ko yëkkati te indi nga waxi yoon sallallahu alayhi wasallam bu leeral ne kaaba gi dinañ ko mës a yëkkati te loolu dafa leer sëñ bi waaye ñoom dañuy wax maanaam dañuy jéem wax loo xamante ne nit ki daanu joxe jéll daanu ab jéll joxe addiya def seen poche ñu dawal ay 4x4 loolu kese lañ fi nekkee est-ce que moo tax man li may njëkk a wax mooy damaa bëgg nga jàppaleñ ci ñooñu tamit ñooñu nga xamante ne dañuy def ay vidéo yu mel noonu koo gis vidéo bu mel noonu jël ko tamit nga leeral ko incha yaa may dégg koo xamante ne mi ngi ci yoon bi di def vidéo yu mel noonu di tuumaal sëñ bi loo xamante ne ni taxawul jël ko nga leeral ko man damay wax ne damaa dugg ci waxaa bi si di am lu may leeral léegi may wax ba yegg si julli ci géej gi waa ji ne ma ndax dama ko gëm ma ne ko waaw suñu borom mi nga xamante ni moo wax ci Alxuraan ne dañoo sànni Ibrahima ci biir safara si mu soppi safara si lu sedd kooku mënul téye géej gi ba ab jaamam taxaw ci kàbbar wallaahi te jaam boobu ba loolu la jublu wucci woon karaama Sëñ Tuubaa dafa wax lu leer daf ne karaamati xattu yet yi man sama li may def li may di dégg yëpp loolu man diggante man li ma soxal mooy li ma bind naka ngeen def ba jaamu yàlla topp ko te dundal sunnatu bil Mustafa na waytu maay jaditu sunnatuwul xarra way ni Ahmad looloo ko taxaw na jóg kon taxaw fii di waraate ngir sa poche diis ngir muri di daan jox la xaalis moo amul njëriñ nañ wax sëñ bi li mu bind wax li muy jàngale sëñ Mutala mi ni yar yaa ngi may dégg benn bés directeur al azhar bu Kaolack mu may dégg nee na mas naa toog ci wetam moom wet sëñ Mutala Mbàkke jenn waay na barke Serigne Touba mu ne ko gëmoo ko sëñ Mutala ne ko gëmoo sëñ Touba soo gëmoon sëñ Touba da ngay jël xadis bi yoon sallallahu alayhi wasallam ne man kaana xaalim fa yaxlif billah aw li yasmut est-ce que ñuy giñ nag giñ ci suñ borom wala mu noppi yaa may dégg nga xam ne sëñ bi ñooñu ci islam kese ci leen nekkoon rek moo leen ñoroon léegi nag booy jàngale ñu mel noonu di jàngale sëñ bi da ngay jàngale ci côté de islam jàngale ci li ñu jëriñ doomu aadama waaye naan sëñ bi moo awoon fii moo xaroon li yëg moo tëwaloon gëlëm gaag loolu amul njëriñ sëñ bi mën na loolu tax yaa may dégg maa lay dégg léegi fi may daanele pour bàyyi gars yi mooy vidéo bi ngay leeralal docteur ci bidaa maam lu ma la ci yokkal tuuti ndax daf ne kullu bidaatin dolaala waaw kullu dina ñëw bi maanaam baaxdu loolu booy jàng usul fiqh doo ko ci gis kullu bi maanaam baaxdu du ñëw bi suñ borom di wax yonent yàlla Ibrahima ko ne ko wajjal ala kulli jabalin ndax booba jabal bi nekkoon montagne bi nekk waxaam ci la bokkoon wallaay ne ko daggatil picc mi nga teg mbooleem montagne yi yàpp ndax montagne bi nekk fii ci Ndakaaru ci la bokkoon bokk ci woon de waaye li nga ci jublu mooy baaxatul jibaal même yenn montagne yu ko wëroon mais yooyu boo ko xamul nooy firee dëgg la de kon Sëñ Tuubaa da ngay dégg bi njëkk ma ngi naan Sëñ Tuubaa daawul nangu ko firee Alxuraan mais li nga ci jublu woon mooy da nga jàng usul fiqh mantiq bayaan naxu sarfu jàng yooyu yëpp ba taxaw nag xam fi suñ borom di waxee ci lii ak liñ dagg fii ak luñ daggul fii xasida yi dagg boo koy firi tamit yow tamit comme ni nga jàngee ba mën ko firi li Sëñ Tuubaa li day am muqaddam ay am mu àqar ci xasida du dëgg am luñ jiital ci xasida am luñ dindi am luñ dagg yooyu foo nga jàng xam-xam yooyu mën koo xam waaye jàng sa français quelques jours rek yor sa micro sa làmmañ neex rek ngay tuumaal sëñ bi loo xamante ne nit ñi di daan di la jox addiya sëñ bi loolu moo mujj loolu sëñ bi taxaw ci bu baax a baax a baax incha allah boo jugee ci bidaa
boo jógee ci waxaa bi si daal taxawal ci yoon bi tamit ñu mel noonu leeral seen i mbir dégg nga. incha allah kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di kontaan si yow di wax na sa liggéey rafet na trop ñun liñ bëggoon def tey jii ñun bu ñu neexee toog ndax taxawal ndax ñun amuñu doole suñu compte amul doole ndax bëriwuñu ay abonné yooyu mais yow vraiment kontaan nañ ci taxawaay bi nga taxaw ndax yaa ngi sàqami suñu ndañ seex bi yaa ngi sàqami yal na yàlla wéral la. amiin amiin nekk leen ci rek yàlla taxawu la yàlla yàlla taxawu la sax nekk leen ci rek waaw maa ngi bàyyi nga jël gaay yi maa ngi ci laay bi bàyyi nga jël gaay yi jërëjëf waay jërëjëf Cheikh bi jërëjëf sëñ Diop Ibrahima Fati di leen tuubal yow man maa la tudde Serigne Ibra Fati Mbacke laa xawla wala quwwata illa billahi wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim loolu sama yëfi bopp la man si yow bandi bu mel ni man nga may wax loolu sëñ Serigne Touba xam na ne même yow laa la wax sa yoon nekku ci sama tudd man la considéré waaw fi dama lay xolal damay jël sa vidéo yi di istat ba nit ñi di ma wax naan ma maanaam yow temps yi kii nga xewal ma ne leen kii moo jar a xewal ndeysaan yaa baax di tax kii moo jar a xewal ñun li nga xamante ne si ne ñun moom lañ bëgg ñun kii moo ñu siy dimbale moo ñu si taxawal lépp nañ commencé si yàlla yonte bi Serigne Touba mu jeex tàkk ñu bëgg la bëgg leen bëgg yéen ñi leen di déglu ñëpp kon nag wax dëgg fa yàlla ñun en tant que ñun dañuy sant suñu borom baax a baax di la gën di wax ne la macha allah yal na la yàlla musal si cat amiin amiin waay mbaam xoox yi nga xam ne nag ñoo topp sa ginnaaw nag di jéem a dagg say laaf wala ñuy jéem a dagg say tànk seen tànkee dagg seen laafee dagg duñ naaw duutuñu jóg taxaw maa la ko wax de barke maam Seeraay ma faat li ma la wax nii moo am te moo wéri teg waaw yow daal ñu ngi lay sant baax di la gërëm li la waa ji wax léegi nag Mourou wax nag léegi nag moo ci am man sama même yow sa compte bi dama lay message yu bare waaye xam naa ne jot yeeg yooyu moo tax maa ngi ko xool compte bi koy tuub de giñ na barke borom Touba laa la wax xam naa ko Serigne Touba xam naa ne man ñaari yoon ñetti yoon bi ma la ko defee rek laa xam ne sa waay mii moom fi mu toll nii yii mu nekk nii sax moo ëpp njariñ maanaam dëkk yii ñu nekk ñoom moom kay kon yow macha allah lan lay wax li ngeen suñu borom ñu bëri ay Ibra Faty Mbacke daal di ci perte temps bu bëree xam nga rek liggéey bi loolu moo am Serigne Touba xam na ne loolu moo am ñun xam nañ fa nga nekk Canada kay sa waay nekk fa di am genn jot gi nag moom Serigne Touba dong la ko mën a defal te def nga ko ba pare wallaay waaw balla ay seguri loolu tey li daal moom na nga fexe ba may amaat rek fajar gi daal bala nga koo julli na nga ko defaat nii nga ko defee nii indi ko ci xasida bu ne la nga xasida Serigne Touba bu mu bind bu nuy lépp jariñ la dañu ko indil bala ngaa julli fajar boo jullee fajar ba pare nga daal dem nag laal bi nag tëdd féexlu incha allah ñu nga toog daal naan saalika macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen wax salaamun ala mani tabaarahu daa am leen jàmm ak salaam saxaadatu daare ne aajo ji faju jàmmi adduna jàmmi alaxira bi barakat si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul lépp di neex bala isa buri kontaan nañ sëñ Poutine waaw indaale woog fetal rek asalaamaaleykum waaye na ngeen def ay sëñ bi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax non àndaale wu ñu fetal di ziar rek turi moom daa xaw a daa am fu muy yóbbu borom mais nag ni muy def ak nasaraan yi dañoo xaw a neex ci benn côté loolu moo tax ñu def ko profil. waaw dañoo xaw a neex ci benn côté ndax ni muy def ak nasaraan yi mais nag ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax sëñ bi Ibra Faty ñu ngi ziar bu wér. ñoo ngi lay ziar di la ñaanal dëmb rek maay déglu kii bi di tapoté lu bëri ba far kii mais ñoo ngi seen ginnaaw. ndeysaan. ñoo ngi lay ñaanal di la gën a feddilil ne sa soppe lañu sa xarit lañu ñoo ngi sa ginnaaw li ngay def bëgg nañ ci kontaan nañ ci am na solo ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wër. barke Serigne Touba barke Seydina Mohamed yal na la ko yàlla defal aar la. amiin li nga bëgg ci lu baax lépp yal na la ko yàlla defal lii nga bëgg tosoobu ci muy yoon wii. nga am pour gindi nit ñi yaatal ñi xamutoon xam. li sëñ bi wax nii
sàng maanaam da nga lu bëri la nga xamante ne ñun bëgg nañ ko te mënuñu ko yaa ngi ñu koy defal. sëñ Basiru ñëwal waay sama sëriñ bi. maanaam waxuñu yoon wi rek de waxuñu yoon wi maanaam li ngay def ci sëñ bi mais taalib yi nga xamante ne dañoo amoon yéene ci taxawaay bii nga taxaw nii. yaa ngi leen di doxal seeni mission ba nga xamante ne nii ñoom amoon nañ yéene dox ko. ndeysaan. kon ñooñu dañuy sukk ci sa kanam di la ñaanal ndax li ñu bëggoon yow yaa ngi leen koy defal di la ñaanal ci barke Serigne Touba. ndeysaan. yàlla foo bëgg a egg rek yàlla yóbbu la fa dolli xam-xam bi may la fan wu gudd ak wér aar la. waaw ndax loolu rek la ñu mën a ñaan instant bi li ngay wax nii moom mënuñ ci dolli dara waaw dañuy ñaan wér gi ak fan wu gudd ak aar la yàlla aar la. ba dara bañ a moon ci yow dara ba fi nga bëgg mu egg fa. am na loo wax lu am solo ci sant wi ci sant wi Mbacké ñi naa ba loolu boo ci mënee def ab vidéo dagg ko itam ñun dinañu neex lool bu ko defee dinañ ko posté ci sunu compte. ndax da ci am ñu bëri na nga xamante ne nii jaar-jaari sëñ bi wala ci ay kiyam yu ci bëri dañ koy traduire neneen di ko waxee neneen nu bokkut ak na mu demee. waaw kon ci wàll te ñun comme li waa ji wax say vidéo yu bëri dama koy posté ci sama compte ndax sopp guñ la sopp ak it leeral goo ci leeral mu am solo lool ci ñi mel ni man ak ñeneen ñi nga xamante ne nii yow maanaam raw nañ ma te bëgg la. waaw kon dañ lay ñaanal Ibrahima dañ lay ñaanal wax ji jarul muy gudd dañ lay ñaanal yéeg ñaanal la dong ak war na firndeel ne yow sunu soppe nga ndax ñun ci xasida yi la ñuy yëngu ab kuréelkat lañ. ci xasida yi la ñuy yëngu. waaw dañ lay ñaanal bu baax a baax a baax. waaw góore waay. waaw li waa ji wax it sànq ki doon laaj sa numéro. am na un jour yónnee naa la sama numéro ci sa compte mais da ngay wut benn numéro ba nga xamante ne nii même bu dee ku la ci woo du la mën a jàpp it bu dee appel WhatsApp mu bàyyi la audio yow boo amee jot mën koo tontu nga xamante ne buñ la woowee du la mën a jot directement mais dinañ mën di dégganteeg yow. incha allah. waaw loolu moom bu mënee am ñu ngi koy ñaan loolu ndax man mii wax dëgg yàlla am naa yéene dégganteeg yow. naa def loolu incha allah. waaw am naa yéene dégganteeg yow ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di tuub nag ci ñiy déglu nii ak guddal gi di tuub bu baax a baax di la ñaanal bu baax. jërëjëf sëñ Big Boss. baax na jërëjëf. waaw Cheikh Ibrahima. siyaar nan la de. yaaram ñu lay delloo siyaar baax. kontaan baax. sama sëriñ bi tey moom fi nga génne baax na lool Irwaaw Nadim. ndeysaan. waaw tey moom wax dëgg yàlla. jàngalaat nga ñu histoire moom. Irwaaw Nadim moom képp ku bëgg a xam ci sëriñ bi lu wér rek yéeral Irwaaw Nadim wala Minanu Baaxil Xadim wala téere sëñ Abdoulaye Salim naaru gànnaar ba may fàtte sax téere ba num tuddati waaye li nga si leeral moom am na solo lool di ko tàmbalee sëriñ bi ci ñaari waajuram ba fi mu jànge ba ni sëñ Mor Anta Sali wàcce ba sëriñ bi bañ koy wax taagay ci teg la fa mu tegoon sa waajur sëriñ bi daal di jël loolu lépp sànni ci àll xam nga sëñ Xalil sëñ Tuubaa li lay won ne yàlla rek la mës a dëgmal cey maam lam yan xamaa lam ci bi musuma dox ci lu amul njëriñ musul dox ci lu yàlla nekkul bi muy nekk tout tànk di saa ba bi muy ba ni mu fiy jógee 1927 sanaa u xamriya fillahi wa rasul yakunu laa fillahi bin wala futur jeexal na dem yépp ci topp yàlla mosta dox ci loolu ay kii sëñ may ko caam le micro dafa tijjee asalaamaaleykum wa rahmatulah. est-ce que doo tëj micro bi tuuti ban pare wala ñu bàyyi la nga doxal maanaam sëriñ bi comme loolu ma wax léegi rek fanaa uhumriya fillahi wa rasul jeexal naa sama dund ci topp yàlla ak ko yonentam yakunu laa fi lahibin wala fudul musuma nekk ci ay caaxaan wala am fo kooku mooy Sëriñ Tuubaa ba ni la ko sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana jàngale xam nga ku am 28 ans ca jamono jooja Lat Joor toog
ak Lat Joor pouvoir bi mu amoon ñu ne la kaay jege ko nga jël loolu lépp dajji sànni ca àll ba ñenn ñi ne kii de dafa dof ñu ne déedéet dofu de dafa am lu mu bëgg rek kon sëñ Tuubaa wallahi li mu wax ne képp ku yër am mbindam doo werante ne lii ca lawhul mahfuus la jóge képp ku xam dara doo ko werante loolu mooy li wérte woon ndax ca booba am na ñoo xam ne ñoom jàppoon nañ ne sëñ bi lii muy def ak ndof la ndax ku toll ni Lat Joor ñu ne la kaay nga jege ko di ko àtteel ngir muy mën a faj say soxla nga jël loolu lépp sànni te ñi doon wax loolu ay borom xam-xam lañu woon moo tax mu tontu leen ci ñaari xasida yooyu xaaloo leer kan li abwaabi salaatini taxus jawaax sa tox ni kulla maahin fookul toxas bi rabbi wak dafay tubi wala tura dira xayral mun wa diini ak xaaloo safihin xam nga kon loolu dafa nekk lu am solo léegi beneen point bi ci des mooy sëriñ bi ndax Bala sant ak Mbàkke la sant ak sëñ Tuubaa moom en général foo gis ñuy wax naan Bala sant mooy ñi nga xam ne yàq rek leen tax a jóg waaye defar taxu leen a jóg même sëñ Tuubaa bu santoon Jàllo sax ñoom bu ndikkee ne Mbàkke la sant xam nga ki xas ne ci lu bon moom nekk na ci lu bon ba pare léegi nag sëñ Tuubaa moom la mu wax ca tasawudu subaan rek yaakaar na jaxóor na fi la sax waxlam bi annama tafawutal wara bil hilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yaftalu man qad fadala laa bin bisaabi liman qad tala min jihati ansaabi ummin wa abid fa bihima tay maataabi sëñ bi moom ci loolu ci la yoon woowu ci la teg murit yi ko topp yëpp ngërante nekkul ci askan nekkul ci sant ci ragal yàlla daal la nekk na ko suñ borom wax ca aaya ba rek inna akramakum indallahi atqaakum inna allaha alimun xabir loola moom mooy li wérte wóor léegi mu daaneel fii lu ndaw rek xam nga ñi naan sëñ Tuubaa julli na ci géej géej julliwut ci géej gi xam nga yàlla am na mais ñi ko weddi est-ce que dafa teene yàlla am na wallahi yonentu yàlla Muhammad mooy yonentu bi yàlla est-ce que ku ko weddi teena mu doon yonentu bi yàlla alquran ñu bu dëgg di ko xotti di sànni est-ce que teena alquran ñàkk doon dëgg déedéet alquran mooy dëgg te yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonentu bi yàlla la ñi naa day weddi sëñ Tuubaa julliwut ci géej gi ñun kay li ñuy werante murit bi mooy sëñ bi ndax tàkkusaan ak timis la julli ci géej gi wala waaye julli tàkkusaan gi moom loolu leer na xam nga kii weddi moom fulla la am di weddi waaye fulla ju ngeen am bay weddi am nañ fulla ju ko ëpp pour gëm te ñun ñuy gëm am nañu ay preuve te gëm gi ñu gëm gis nañ leen mu jariñ ndax julli géej gi moom sëñ Tuubaa nettali na ko sëñ Moulay Bousso nettali na ko Abdoulaye Salim naaru Mauritanie ba te der bi sëñ Tuubaa jullee woon ci géej gi sëñ Ndaam Abdourahmane loolu la ko jox der bi mu nga ndaam jee tey boo demee waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane loolu ñu war la der bi te naar ba ko bind sëñ Abdoulaye Salim moom mu dégg nga la mu wax fasaara jildohoo yasri bi sayri safinat fasaara mujj na jildohoo deram ba di daw deram ba yasri di daw bi sayri safinati kem ni gaal ga di dawe lii ab naar bu dëkk Mauritanie moo ko bind sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana di gis nga ko ni mu ko bindee duñ si ñëw maxal fulki yabdu raakiyan xayra saakini wa fi yammi salal asri yajri bi jildihi loolu moom mooy li wér léegi nag kii weddi fulla ju tool yi ji mu am bay weddi ñun nañu am fulla ju ko ëpp ci dëgëral suñu ngëm ndax ñuy weddi moom ay kàccoor lañ yoo xam ne gëmuñu dara yàq rek lañ tax a jóg maa ngi tudd bu baax nag si guddeel bi di la sant di la gërëm jërëjëf yaa jërëjëf waay te neex na lool li nga wax julli géej gi dama ciy ñëw de dama bëgg a bàyyi mbaam xoox yi ñu jëfuur ba pare nga ñëw damm seeni lay parce que ñoom bu doon weddi googu ci logique boobu lañ war a toog pour ñoo gëm benn xadis bi xadis ni ñuy wax dañ naan diw mi siqala moo nettali ne jëlee na ci diw mu nettali jëlee ci diw te nee nañ ku ñuy dëgëraloo ay waxam lañ du yàlla moo ne jël leen ay waxam de du yonente bi moo ne sama ginnaaw am na kuy ñëw ne di déedéet waa léegi lu tax nga mën a nangu waxi ñooñu man ma am ñii ñu won ma gis sëñ Tuubaa jox sëñ Moulay Bousso mu wax ko nga may bëgg gëm loolu leneen bu ma fontoo ñu ngi tubaat bu baax maa ngi jullit fajar nag sëñ KBT bismillah sama sëñ bi alhamdulilah KBT mbaa nekkul di nelaw aleykum salaam jërëjëf bi Fatou maa ngi siyaar bu baax kooku paradiso maa lu mi di suuf de waaye man de affaire bi dugg naa ci xasida.com bi waaye wër naa ko ba sonn waaye xam naa ne daa mel ne dañ ma ko làq yëf daal waaw xam naa ne doon naa la envoyé message sax ci suuf
waaye yàlla dogal na message bi su ma envoyé benn message après beneen message bi jàllul woon wax dëgg yàlla léegi nag dama sàkku rek ngi jëm Sëñ Tuubaa bu fekkee ne mën nga ma ciy jàppale ma am ko ndax xas yu man tox fatu mooy sama xasida moo tax lépp lu mu déglu tax ak moom rek damay di jot ci man de yéen jaaxal ngeen man ni ma koy seetee comme ni man de daf maa ëlëm lool man de damaa dugg ci daanaka fu ne dugg naa fa rek bërki keroog depuis bërki xam nga keroog vendredi laa dégg nga koy wax mboktaal bi yaakaar naa sax lu jiitu vendredi la woon de altine la woon yaakaar naa waaye boobu ak léegi daal voilà rokk bu ne wër naa ko waaye gis ma ko daal fii nga duggoon yow dugg nga fii waaw fii laa dugg waaye su ma defee recherche fële ci kaw boo ñëwee ci recherche bii bibliothèque bi waaw ci suufam am na barre de recherche bu fi nekk bii waaw foofu ngay bind waaw ah foofu de bind naa fa wër ko waaye daf ma wax ne ma daanaka loolu kii jàppandiwu ko xoolal lii ngay bind non résultat la may bindal quoi ma woon la lii ngay bind tox waaw ma xool fatul mu ngi ni tox fatu niswaan gisoo man de damaa kii tox fatu niswaan fatu niswaan moo ne bind naa bi ay tox niswaan bi moom bindee ma ko woon nii waaye niswaan la xoolal ni ñu fatu niswaan waaw xaaral ma capturé ko fatu niswaan waaw xanaa ma yër ko ba xam bu fekkee ne kii ne bu fekkee ne mën nga ma ko envoyé it bu gën a gaaw bu gën a jàppandi incha allah waaw ma yónnee la sama numéro ci suuf bindal ma sa numéro après ma yónnee ko ci commentaire yi bu ko defee ndax bu dee ci message moom bu dee ci message moom jàllul daal xanaa bind ko ci commentaire yi ba xam incha allah léegi maa ngi julli fajar dégg ngeen sëñ kii KBT maa ngi lay dégg waaw maa ngi ci jàmm bismillah maa ngi sant ba yaa si jàmm alhamdulilah alhamdulilah ñoo ngi rafetlu liggéey bu baax a baax wax dëgg yàlla bés bi sax moo ngi am solo waaye tey nag da cee raw moom ndeysaan di rafetlu bu baax a baax te di la ñaanal rek suñu borom kattanal la ba lii sa yéene ci yoon wi te yeggale ko amiin waay baax sëñ bi am na solo lool macha allah ndeysaan léegi xam naa li ma taxoon a yéeg mooy man ginnaaw damay taxawaalu rek sëñ bi daanaka lu ci bari commencement bi damay raw léegi ma bëggoon bu fekkee def nga modérateur après bu kii bi jeexee ma koy mën récupérer waat commencement bi waaye xëy loolu kay nag ma ko waroon teel a bu yàgg xam nga man damay taxawaal aussi wallaay man nit damay taxawal rek damay ñëw sëñ bi fekk lu bari romb ma est-ce que waaw loolu rek moo taxoon ma ne woon naa yëg wax la ko ngir nga mën a cee jàppale bu ko defee may mën récupérer waat commencement bi ndax boo xoolee yu ci bari ma dugal ci yote bi sax du am commencement bi wax nga dëgg kay baax na xam naa ñoo ngi tubaat baax a baax dinañ bàyyi nga continuer gars incha allah Modou kay daf maa jaaxal rek Modou xaritu Rabia Modou Yacine nee na naa ko jox sama numéro bi de damay bañ mu may tëggal ay débat ci suuf ak cuuji yi de ay farag yàlla ak ñu jëmut fenn ñooñu man kay ci kaw live rek ma ñaf la ñaf yu baax incha allah def naa la ko kon gars yi nañ leen ñaanalante ba beneen yoon fajar jot na fi sama soxna si nag maa ngi koy ñaanal soxna Rabia temps yi amut jot maa ngi nuyu sopp borom Taïf di nuyu sama sëriñ yëpp saxbaan butik ñoom mbokki taalibe yëpp sant yàlla ñoom sëñ Mohamed Dem ñoom maam Badiane Boy ñëpp di leen siyaar di leen tuubal ke ci kaw Baye Xasida Baye Diop Xasida yaa ngi fi sëñ Diop Ibrahima maa ngi siyaar de maa ngi siyaar de ndax xéwal yi alhamdulilah waaw xam naa da nga amul jot te daanaka moom yàgg ngeen ci kaw panel bi waaye maa ngi siyaar di rafetlu liggéey bi rek kontaan nañ baax gis nañ ñaan yeeg lépp wax dëgg yàlla yow moom fi nga féete nii da nga fa féete fépp murid yëpp moo tax ñëpp la war di ñaanal murid yi dañoo ndax baax yow rek liñ mënul lépp yaa ngi ñu koy defal ndeysaan waaw damay waxtaan ak bàcc jàggat bàcc géey naan ko Ibrahima yàgg naa koo topp mais xam naa ne amul jot moo tax man li ma man mooy laay bu mu def rek ba ñafale waxa bi si rek ma jël vidéo yooyu partagé ko ci groupe WhatsApp yi yeeg mboolem
fépp rek fu ma xam. très bien. ngir xamal ne maamu gars yi nekkul ci dara ci caaxaan lañ nekk sëñ bii moo nekk ci dëgg. wallaahi. cey. waaw wax dëgg yàlla ñu amuñu lu sëñ Tuubaa amuñu lu tësaw amuñu lu mag ñu baax ñi nekk Sénégal te liñ fi indi ci diine gisuñu diine ju ko gën a leer. wér na de. léegi nag problème bi ñu amoon yëpp nag yaa ngi ñu koy lijjantil ci baaxu yàlla gi ñu ngi sant yàlla bu baax sa jëmm ji sant sëñ Tuubaa sa jëmm ji dina ñaan nga yàgg fi di wér. amiin amiin waaye kontaan nañu la. waaw man moom xam naa ne moo jot moo tax daanaka du ma bëgg di dugg ci panel du ma bëgg waaye maa ngi lay diglu maa ngi lay teewlu léegi sax su may jàng xasida sax maanaam damay bu fekkee daa fekk ngay live du ma ko boole de waaye bu dee yow yaay live moom dama koy kii nag damay xam ne yaa ngi ci liggéey suñu toog bu wér léegi yàlla ñu fasaale la ci fay adduna nga laaxira alhamdulilah ñu bokk lépp bàyyi. yàgg naa topp nag moom yàgg naa topp wéréer waaye damaa rafetlu liggéey te bëgguma xatal sa waxtu ak yooyu moo tax man côté bi ma mën a jàpp man jàngu ko waaye mën na maa jël vidéo yi partagé yëpp rek muy dox bari nag fi ne ñu bari ñoo xam ci yàlla dimbali ma jaar na ci ba sa jëmm ji man fex naa bañ xam di topp vidéo yi bu baax a baax ñu bari ñu ngi yeewu nag yaa ngi yee ñu bari duggoon nañ ci ay ndëg sërëx waaye génn nañ ci baaxu yàlla gi ak baaxu suñu duwaa gi ak sa ndimbali vidéo yi ngay def nii ndax waxaa bi ci dañoo tasaare woon gune yi waaw dañoo mën a yàq xel de dañoo mën a yàq xel sa xasida yu neex yi ngay teg donc ci laa la gën a bëgg yow am na bu doon wax si suuf léegi après yaa ngi ci bisiri bi xam nga loolu rek sëñ bi loolu kenn xamul loolu wallaahi waaw tabarkàlla maa ngi la ñaan yàlla defal la toog yaag waay di rab bi xaarim ak Ben Basir ak gaa yooyu yëpp rek waaw waaw kontaan nañu yàlla taxawu leen amiin waay jërëjëf tabarkàlla Samba bismillah Samba yaa ngi fi kon gars yi ñu ngi leen jéggalu bu baax ba beneen yoonate rek incha allah di tuub bu baax yàlla nañ dajeeg ngërëmal suñu borom ak njéggalam ak yërmandeem ak gàttandoom. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar bu baax a baax kañ da nga xam damaa miin TikTok bi moo tax micro bi tëju woon. bu baax a baax kañ. ñu ngi lay ziar bu baax. di la ziar nag Xalil. ndeysaan. di la ziar bu baax a baax ndax ni ngay liggéeyee Sëñ Tuubaa moom am na solo. bu baax a baax am na yu bëri yu ma rëccoon. ndeysaan ma rëccoon sax comme leçon boobu nga doon jàngale baatu kullu loolu daal jombaloon na ma waaye après ba ma teewluwee laa xam ne lii nii moo gën a wér moo gën a dëggu. ndeysaan kullu bi ñàkk matale yooyu noonu yu bëri après si yow daal laa ko jàngee ci boppam. ndeysaan maa ngi siy sant bu baax a baax damaa mënut nag ndax suñ jàng soriwut waaye ñu ngi la siy sant bu baax a baax. kontaan nañ solo bu baax a baax surtout li nga leeral sànq si téere bi Irwaanu Nadim am na solo bu baax a baax loolu noonu xaw ma ko ci woon. xaw ma si woon ndax dañ naan Sëñ Tuubaa bala sant lii la sant gi lu ne wax nañ ko xoo wallaay te yoo loolu noonu yëpp ay waxi lii la rek waxa bis la rek. moo gaa yi xam sant nañ la bu baax waaye lépp luñ wax ci sëñ bi gaa yi tontu nañ ci bu yàgg ba teg ba bind ciy téere. waaw tontu nañ ci baax waaw ak loolu noonu nga doon leeral bu ñu jëmmalee suñ borom noonu ba def kaare wutal ko ab bërëb noonu lu mu ci leeral am na solo loolu dégg mu gàtt rek ñooy waxee noonu. wallaahi sant nañ la ci bu baax a baax wax. beneen bi mooy li nga leeral sànq téere bi nag damay fàttali tuxfatu bi rek laay jàpp nag. bëggoon naa xam tuxfatu niswaan waaw kay bàyyi waaw kay tax bëggoon naa daal nga defaat ci vidéo ndax man maa ngi koy jéem a lii mais doxut daal. man dama koy traduire moo tax daal en français sax jamono ji xam naa dama bëgg gone yi bëgg cee gën cee jëriñu daal ndax sëñ Alaaji Mbàkke ko bind ci olof mais am na solo lool dañuy jàngal comme boo yore sa doom bu ndaw nii da nga leen mën a former ci ay kii. waaw kay boobu nag moom war naa gën a yaatu sax ndax instant yi maa ngi ciy dugg mais xaw lii nii daal xam naa après dama koy gën a xoolaat vidéo bu baax a baax. incha allah en tout cas daal sant nañ la bu baax a baax nañ la bàyyi nga julli fajar. jërëjëf kontaan nañ kon gars yi maa ngi leen di siyaare ñëpp ñu doxante dig daje rek ba beneen yoon. kontaan nañ ci ñëpp beneen yoon. taw fee yàlla na yàlla yombal. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur